Pikini Production DTV ñoo lëkkaloo ngir andi leen film bu bees bu tudd Bés. Bés film la bu ñu leen di présenté ngir bégal leen yee leen jàng ak jàngale tamit. n'est-ce pas du yow lañ tuddee doom ji. histoire yi ñu leen di nettali yëpp fii la xewee ndax réalité souvent day dépasser fiction alxamis bu ne maanaam jeudi di ngeen am ñaari épisode à partir de 21h na ngeen ko xaar di ngeen gis li ma leen wax. La saison 2018-2019 de la NBA arrive doucement mais sûrement et vous pouvez vivre les soirées chaudes de la NBA sur DTV. Une saison qui sera chaud et très chaud avec d'une part LeBron James du côté des Lakers mais également Stephen Curry du côté de Golden State épaulé par Kobe Bryant. La NBA, le meilleur du basket au monde, reprend sur la DTV. Des commentaires, des analyses, des reportages à suivre bien sûr lors des soirées show de la NBA. La NBA, c'est la magie du basketball mondial sur la magie de la télé. DTV. Réclamiez, et oui, elle est enfin de retour. L'émission éducative Sun Campus revient de plus belle avec une nouvelle saison de feu agrémentée de nouvelles rubriques. Vous êtes institut, école de formation ou université, vous voulez faire la promotion de votre événement, n'hésitez pas à nous joindre. Alors, avec DTV, dans Sun Campus, l'enseignement supérieur et la formation professionnelle ont désormais leur émission. Pour l'organisation de vos salons, foires, conférences, Escaf Event met à votre disposition du matériel de dernière génération. Des chapiteaux de plus de 1000 m², des tentes de 9 m², des tables et des chaises standards, des tables et des chaises VIP, des écrans plats de dimensions variables et des panneaux numériques. Escaf Event, c'est aussi vos événements clés en main avec du matériel de sonorisation high-tech et des estrades pour podium. Escaf Event, une expertise avérée pour l'organisation de salons, foires et conférences. Escaf Event, l'assurance d'un événement réussi. Le goji séché, le fruit du bonheur, le plus puissant produit naturel d'anti-vieillissement et d'antioxydants, enfin disponible. Le goji séché, distributeur exclusif, Excaf, Business Trading, rue 14 prolongée, HLM 1 Sodida. Le goji séché, le fortifiant naturel qu'il vous faut. Le signal de la télévision numérique terrestre TNT est uniquement accessible aux décodeurs homologués par l'État du Sénégal et estampillés TNT by Excaf. Ces décodeurs doivent faire l'objet d'une identification préalable au niveau de l'opérateur de diffusion Excaf Télécom. Ces décodeurs reçoivent parfaitement et gratuitement toutes les chaînes de télévision sénégalaises.
La vente ou l'utilisation de tout autre décodeur est formellement interdite au Sénégal, conformément à l'arrêté ministériel numéro 02-0904 du 10 novembre 2015. Les usagers sont invités à se rapprocher des services du groupe Excaf Télécom ou de ses partenaires agréés pour se procurer le décodeur homologué, de même que la carte, et se faire identifier, afin de profiter pleinement du plaisir de regarder la télévision en qualité numérique. Vous voulez de la visibilité, valoriser vos produits ou même promouvoir vos événements? Profitez de la promotion exceptionnelle sur la DTV. Et oui, pour un spot acheté, un offert. Maneli Nerne, Budget Dayo. Kon yen ni bëgg fësal seeni produit. Gaaw leen gaaw, profitons ci promotion Noël ak fin d'année bi. Service commercial 76 644 50 50 wala 76 644 50 58. Ak DTV, dundu leen fin d'année bu neex te xewale. bi ma koy jot j'ai presque fait 13 ans en Italie yàlla soo ko xoolee par mbiru suñu borom la nag parce que aussi def na fi at yu ëpp loolu amul kayit nit ñi aussi ñëw na fi def fi 1 an 2 ans fekk si loi 1 an 2 ans fekk si loi boobu daal di am kayit. bi yoon lii di émission voyage dafay dem si dëkk bu ñu naan Italie nekk terre d'immigration sénégalais yi yàgg fa di dem nan la ñuy dundee biir Italie lan mooy seen intégration biir Italie problème administratif yi Italie nan la ñuy amee visa loolu lépp ci suñu biir émission voyage lay doon. mineur pour mu mun déposer passeport il faut que ay parents autorisé ko autorisation parentale bi ça doit être légalisé. Sénégalais kenn du ko may asile en Italie ou bien en Europe. boo ngeen xoolee ñi ngi fi nga xam ne moom mooy biir Italie. L'actualité sportive revient sur la DTV à travers votre émission Débrief. Tous les sports seront au rendez-vous. Le basketball, le football, le handball, l'athlétisme, les arts martiaux, bref, c'est tous les sports sur la DTV à travers votre émission Débrief. بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد بسم الله الرحمن الرحيم لا إله إلا الله لا إله إلا أنت الله أكبر الحمد لله la aduna digee ni dang fi sax wallahi nax nga sa bopp aduna kenn du fi sax Allahu akbar alhamdulillah. bismillahir rahmanir rahim alhamdulillahi rabbil alamin ñoo ngi sant yàlla di julli ci sangu-sangi di Seydina Muhammad alayhi salatu wassalam mbokk yi ñu ngi am mbégte ñëw ak yéen ci kàttanu yàlla seen émission bii di ndénkaane ñu ngi nuyu kilifa diine yi kilifa aada yi di ñaanal way tawat yàlla fëgg seen bopp way dawli yàlla yërëm leen ñun ñu fi desandi yàlla ñot di fan yi te wéral cëri ñu ngi nuyu soppe yi xarit yi am di jàmm yi bu ñuy àddu ñuy ànd ak ñun saa su ne ñu ngi leen di nuyu di leen ñaanal jàmm di ñaanal ñi ne ci bërëbu yerukaay ñu génn ak jàmm ndax jub du fa tee dem waaye dëngit du fa tax a dem ñu muy seen nattu yàlla nay seen faxasug bàkkaar ñu muy seen yar yàlla nañ fa jaare yaru ñu ngi ñaanal ñëpp rawatina Seyda Zeyna fee mu tëdd si suufu caaro yàlla na woyof ci kawam ñu ngi koy ñaanal mu xippee ji aljanay firdawsi ñu ngi nuyu ay soppem ak xaritam ak képp koo xamante ni yaa ngi ko doon bàyyi xel di ko seetaan ñu ngi lay ñaanal jàmm ñu ngi nuyu ñi nga xamante ni ñoom la ñu bokkal plateau bi ku ci mel ni Mohamed Diop sunu moom ñu ngi koy ñaanal jàmm Mohamed di feddalu kolëre di la ñaanal sutura xéwal teranga ci sax dàkk yàlla na ko yàlla def ci yow ak sa njaboot noonu la ñu nuyoo sunu doom Astou Seck moom it teew na lay Maxtaar Seck ñu ngi lay ziara di la ñaanal jàmm sutura sax dàkk yàlla na ko yàlla def ci yow nuyu suñu bos nag kooku mooy l'infatigable mère Thiama sunu moom ñu ngi koy ñaanal jàmm moom it sutura xéwal gu sax dàkk yàlla na ko yàlla def ci moom
ñu ngi xaarandi Cheikhouna di ko ñaanal jàmm moom it fu mu nekk xéwal gu sax tàkk ci kawam ñu ngi leen di nuyu fas yéene ànd ak yéen dem fële ci conseil constitutionnel fekk fa sunu doom Codé ndax xam ngeen ni tey la njeexitalu dépôt yi mi ngi foofu ñu jël ko ne ko Codé asalaamaaleykum. maaleykum salaam soxna Mama Ba. mbaa yaa ngi am jàmm Codé. waaw wax nga dëgg tey la ñuy tëj li nga xamante ni moom mooy conseil constitutionnel dépôt yi nga xam ne moo fi war a am ñeewal élection présidentielle bu 2019 xam nga ne depuis le 11 décembre 2018. dépôt yi ñu ci lañ dooroon fii ci conseil bi. mu amoon nag mbooloo mu takku bu fi newoon ñu ngi koy fàttaliku mu amoon sax ay pëccoxoo bu fi amoon. mandataires yi ñëwoon fii nag ku nekk ñëw ak sa liste parrainage ngir déposer ko waaye itam say dossier candidature boobaak léegi ñu ngi déposer candidature yi di déposer parrainage yi tey nag le 26 décembre tombeek bés bi ci la ñuy tëj dépôt yooyu noonu ñu doxantoon fi nag ngir xool lan moo fi am waaye biñ fi ñëwee fekk nañ fi benn mandataire boo xamante ne nii mi ngi bokk ci coalition Guirassy 2019 mi ngi tudd Mamadou Cissokho moom lañ fekk fii nii fekk fi aussi ñenn ci ay journalistes yoo xamante ni ñëw nañu ngir aussi def constat ba xam lu xew ci conseil constitutionnel bi ñu ñëwee comme ni nga ko xamee tey mbooloo mi takkuwul lool d'ailleurs wax naa ko sànq benn mandataire lañ fi fekk bokk coalition Guirassy 2019 comme ni ñu ko nemee ko woon le 11 passé tey loolu amul également bi ñu jël liste parrainage yi bëri woon na ay mbooloo bu fa daje woon fële sa daaf ku nekk ñëwoon jël si sa fiche parrainage waaye si cappaandaw li gis nañ ne ñu bëri tey yegsi wuñ ci cappaandaw li tey nag ñu ngi jàkkaarloo ak kenn ci mandataires yi koo xamante ne nii dafa ñëwoon fii ci conseil constitutionnel ñu rek jàkkaarloo ak moom gannaaw bu ñu ko laajee turam ñu laaj ko rek lan moo doon ay tànkam fii ci conseil bi moom ñu fàttali ne mandataire la ci coalition Guirassy 2019 sëñ bi est-ce que mën nañu xam tur wi ak sant wi. man la Mamadou Cissokho mandataire coalition Guirassy 2019. justement Guirassy yi ñëpp xam nañ ne candidat la ci élection présidentielle bu 2019 est-ce que mën nañu xam tey lan moo newoon sa tànk fii ci conseil constitutionnel gannaaw ba ngeen defee seen ay procédures yëpp. voilà bi ñu defee suñu procédure de notification de la coalition déposé suñu dossier candidature depuis le 20 décembre tey dama jotoon benn message du greffier en chef madame Sanka bu ma nee naa ñëw jël ci sama convocation pour vérification contrôle parrainage yi le samedi 16 le 29 décembre à 16h loolu moo waral sama tànk au niveau du conseil constitutionnel. kon su ma la déggee yéen déposé ngeen seen ay dossier bu noppi. waaw déposé nañ suñu dossier yi dossier notification coalition bi déposé nañ ko depuis le 17 suñu dossier candidature bi le 20 lañ ko déposé te comme lépp mat na. conseil constitutionnel woowaat ma ne ma da ngay ñëw jël sa convocation samedi incha allah dañu war a jàkkaarloog yow mandataire coalition Guirassy 2019 pour ñu saytu dossier yi nga jot a déposé au niveau du conseil. voilà. nee nga samedi ngay ñëw ngir jàkkaarloog ñoom ñu xool seen parrainage ndagam baax na wala baaxut est-ce que am ngeen yaakaar ni yéen seen parrainage yi nga xam ne déposé ngeen ko danañ ko valider am déet. incha allah bu ñu toppee yoon rek topp ci ñun li ñuy jot a liggéey. normalement war nañu valider candidature président à partir du samedi à 17h sax laa mën a wax parce que ñun liggéey bi jot nañ ci liggéey ay experts jël ay informaticiens développer benn logiciel bu méngoog fichier conseil constitutionnel bi parrainage bu képp koo xamante ne jot na parrainage président par exemple yëmbal nga ñëwaat Dakar parrainé bu ñuy def saisie bi machine bi da koy rejeté donc ñun liggéey bi set na def nañu liggéey bu jaadu yoon te yaakaar nañu samedi incha allah lépp dina jaar yoon. Guirassy est-ce que mën nañu xam ñaata parrain la déposé ci conseil bi gannaaw ba ngeen defee seen liggéey yëpp wër juróom-ñaari régions yi comme ni ko yoon diglee. waaw ñun au niveau de suñu parrainage li ñu jot parrainé ëpp na 80 000 mais comme yoon dafa ne 3400 et quelques ñu jot nañ déposé 55 343 ba pare comme premier contrôle dina am bu amee ay erreur wala ñoom ñu gis loo xamante ni jaadul ci yoon dañuy woowaat dans les 48 heures pour ñu changer loolu moo tax joxewuñu suñu bali yëpp dañ am na parrainage yoo xamante ne denc nañ ko pour suñu face à face bi samedi bi su pare bu naree am lu ñu war a changer ñu changer ko ci côté doublon yi quoi bu soobee yàlla. justement ci wàllu parrainage sax am na ci société civile ñoo xamante ne nii dañu na copté ñu toll ci juróom-ñaari personnalité est-ce que yéen teewaayu waa société civile
ci commission bi saytu lépp lu jëm ci wàllu parrainage est-ce que loolu dal na seen xel est-ce que gis ngeen ne loolu dana mën a tax ba lépp jaar ci yoon. mais ñu ngi rafetlu déjà présence su membre société civile ci mbiru saytu dossier yi mais ñun fan moo teewul suñu xel mais le fait que dañ leen a copté je pense que société civile du Sénégal tey du ñëpp lañ wóolu dañoo waroon a bàyyi société civile bi ñu tànnal seen bopp ñoo xamante ne waroon nañ ñëw teewal askan wi au niveau du conseil constitutionnel mais le fait seulement que ñu copté leen loolu vraiment tey na suñu xel bu baax a baax. laaj bu mujj rek mooy ñaata candidat lañ gis ne tey ñoom ñoo déposé seen candidature. ba ñun la ma xam mooy ñun on est 17e te gis naa ni ci convocation am na ba 22. donc ñun ñu ngi jàpp ne suñu kii bi position bi 17 la. te samedi la ñu convoqué incha allah pour ñëw jaakaarloog ñoom. jërëjëf Mamadou Cissokho Mama Ba kon soxna si comme ni nga ko déggee kon tey mën nañ jàpp ne 22 candidats ñoom ñoo ñëw andi seen candidature fii nii parce que ñoom ñu ngi ci 17e position te mandataire bu nekk dañ lay woo nga toog ñu saytu sa parrainage ndagam baax na am déet kon loolu moo xewoon tey fii ci conseil constitutionnel muy le 26 décembre tombeek ak date bi nga xamante ni ci la ñuy tëj lépp lu jëm ci wàllu dépôt yi di xool nag fi la ngoon est-ce que dana am yeneen mandataires yu ñëw ngeen nag daal di déposer seen dossier parce que yëf yi dafay dem ba minuit soxna Mama Ba kon loolu moo ne woon ambiance bi am fii ci conseil constitutionnel en attendant di wax rek ne également presse bi ñu ngi fii am na yenn journalistes yoo xamante ne nii ñu ngi toog di xaar lan moo fiy xew fii léegi ay waxtu yi ci kanam soxna Mama Ba. jërëjëf kon mbokk yi mi ngi noonu code loolu la ñu jëlal foofu ci conseil constitutionnel ci ñi nga xamante ni mooy njeexitalu dépôt yi nga xamante ni moom la ñu war a déposer tey kon ñu ngi koy jaajëfal dañuy nuyu Cheikhouna rek dem jëli revue de presse Cheikhouna noo def mbaa yaa ngi am jàmm ñu ngi lay tatagal di la ziara kon jërëjëf ñu ànd ak Modou Mbacké fële ci studio 2 jëli li nga xamante ni moom mooy revue de presse yi borom sant bu neex bi. ok soxna Mama Ba maa ngi lay nuyu bu baax yaa ngi am jàmm ñu ngi sant bu baax naka bëccëg bi ñu ngi lay ziara jërëjëf tabaarakàlla naka ndékki li mbaa xumboon na waaw man nag defaguma ko damay bëgg a xaar ba pare waaw kon jotal ñam ci këyit yooyu incha allah ñu xool lan nga ñu indil li gën a fes yéene kaay xëy di génn l'observateur xëy xëtam mu njëkk Mama Ba lu jëm ci mbirum président Macky Sall candidat élection présidentielle 2019 moom Bamba Dièye moo xëy dal ci kawam Bamba Dièye nee na Macky Sall de war na askanu Sénégal ndax la mu waxoon ak ñoom defu ko dafa waxoon ne day doxal réew mi ci wàllum koom-koom doxal Sénégal ci wàllum nekkin wu gën a ñoŋ waaye gis na loolu lépp daal président Sall da ko sempi teg ko nële nekk ak njabootam faluk njabootam di doxal ak dindi ci biir réew mi yéenekaay bi xëyee ko jox kàddu gi député bi Cheikh Bamba Dièye jiite FSD/BJ moom nag candidature am da ca dellu ginnaaw ma ngay jàppal tànk Khalifa Sall mi yoon teg loxo jamono ji tembem Tribune moom itam ñëw ci beneen candidat muy Bougane Gueye Dany njiitu gëm sa bopp yëglekaay bi neenam Bougane Gueye ci boppam de ma ngay wone boppam dem na seeti Khalifa Sall waaye itam dem na déposer candidature am ngir nag waajal élection présidentielle 2019 moom Bougane jàpp na ni ay léewoon am na programme bu gën bu mu beccil askanu Sénégal ngir nag luppante léew bi nga xam te ne bi dafa loof ba lompoñ laatika vosu pop moom itam jaax ci wàllu gurima yëglekaay bi nee na fi mu toll nii tembe de mbir mi ci boppam doy na waar lool daanaka damet naa wax ni jaxasoo lay nuru ndax diggante moom président Macky Sall ak ku mel ni Khalifa Sall jox na kàddu gi professeur Ndiak Fall jëbal na kàddoom di ñu xamal naan fi mu toll nii Khalifa Sall moomee kenn mënu koo tere doon candidat pour le moment ndax fi mu toll nii tembe amul lenn loo xamante ni bi da koy daal di mën a tere doon candidat ndax élection yi dëgg mën nañu ko ci bu fekkee ne li fekk Khalifa Sall mi ngi am recours candidature am kenn mënu koo dindi bu dee mbirum Khalifa Sall nag professeur bi jàpp na ni Khalifa Sall moomee wala Karim Wade moomee sax daanaka mbirum code électoral moo xajamal cereem waaye kër yi waxul dara ci mbiram yëgle kaay bi xuus ci wàllu googee Le Quotidien moom itam jaax ci wàll ga ñëwaat na ci dépôt liste candidature yi tey la war a jeex yëgle kaay bi ñëw ci wàll gi dañu xamal naan fi ñu toll tamit toll ci fukki candidat juróom-ñeent ñoo déposé gun yëgle kaay bi ni waaw mbaadu bin gis seen toll ci 100 ci ay candidat taxaw nañ temm nar a déposé tey ji nag parrainage bi nekk na bunt boo xam te ni bi mooy seeg yenn gaay yi ba tax na ñenn ñi xëy nañ jaar ci wàllu googee ba tax na wàññi nar naa am ci wàllu gu ni mel ginnaaw Le Quotidien source a moom dafa xëyee coowal terrorisme ci biir Sénégal yi lay kaay bi nee na fi mu toll nii kat dañ doon wax naan mbirum terrorisme moom lëmbee na réewum Sénégal waaye ana mbir yi ana fu mu jaar jamono ji tembe jaaxle am na ci yëgle kaay bi ni dañ doon gis ñoxor njaay ñu gis ay alerte naan bomb am na fa léegi bomb am na fa waaye tey lépp la ñu boole fàtte ana kon lañ doon wax ana fu mu jaar lépp dafa jaare tàbbi géej laas moom ñëwaat na ci benn mbir ci mooy accident ba am barki dem ci yoonu daara Linguère ba président Macky Sall demee yëgle kaay bi ni
léegi bilan ba yokku na jege na ci ñeent ñu faatu juróom la mujjee doon ndax ñu amoon gaañu kenn da caa mujjee faf ñàkk bakkanam laas xëye wàll guni mel les que moom xëyee na benn waay boo xam te ne bi daan jàppe boppam benn maara bu nekk te yow ab rek charlatan la ñoo ngi ko jàppee diggante Touba jàpp Diourbel yu lékkaay bi ni moom waa ji tas na Touba ak Diourbel jàpp Mbàkke jot na faa yàkkataan juróom-ñeent ci ay jigéen ba lu néew tollu ci daanaka juróom-ñeent jigéen ñooñee ñëpp la ëmbal ñu ci ëpp di ay soxnay moodu suñu làmb moom xëyee na làmb ja ak lu soxal li nga xam rek moo jëm ci Modou Lo Balla Gaye 2 sunu jàkkaarloo bin jàkkaarloo démb yëglekaay bi nee na Modou Lo de wax na Balla it wax na Balla nag moom nee la bëgg mooy jàpp Modou duma ko duma yu metti bala mu koy daan Modou ni ko da ngay sóob waaye xam nga ni boo xeexee dama lay dóor nga daanu fekk wolof doon wax naan jëm ci làmb jay bàkku jóge jay bàkku moo gën a wër moment ba ñaari mbër yaa ngi bàkku ñu xool ba xam ka doog làmb ja ana kan mooy daan. am na solo Modou Mbacké fi ñuy tàmbalee mooy waa jooju nga xamante ni caay saay boobu sàkku soxna yi jàmbur yooyu ba ëmbal leen. waaw loolu dafa bari lu muy am Sénégal nit day ne ci ab ruxam luye fa pantre teg fa benn mat la mer gàddu bu ko neexee sax mu soppiwu turam tudd Amdi wala mu tudd Ngañ fekk na yoo tur wa aw foo tur la di wax naan day faj jigéen ñeeg leen dimbali waaye fekk na lam lay jox ci garab boo ko laalee daanaka daf lay def loo xam te ni bii fu mu la waroon ko wuyu muy ak xeetu caay-caay goo xam dañ koy def moo tax waa ji daanaka toj na Diourbel Touba jàpp Mbàkke juróom-ñeent ci soxna yoo xam daal nee ñu ëmbal na leen diggante 2015 ak léegi ñu ëpp na ñu ko def mooy ay soxna yu moodu xanaa rek delluwaat di ñaax soxna yi daanaka daal ñu gën a faxlu bu baax a baax bëgg nañ lu jëm ci wàllum sëriñ waaye nag du koo gis rek mu jox la nga sang wala nga naan mbaa nga diwoo lu ci ëpp ay musiba lay jur. tey la ñuy tëj dossier yi nga xamante ne waroon nañ ko déposer ngir parrainage bi. waaw loolu tey jii la gis nga sàng sax ko Njaay ma nga fa xam nga na Sénégal ñaare dañuy tàmm dernière minute maanaam daal bàyyi ba ñu kat ni jon ñu soog a dem loolu lépp nag dafa aaja càmbar moo tax tey bi nga xam mooy tey ci 0 heure la war a jeex DTV yóbbu fa équipe bu am solo ngir càmbar wàll wi waaye li am solo mooy fi ne nii nag conseil constitutionnel mi ngi soog a am liggéey xam nga dépôt ay parrainage yomb na waaye nag càmbar parrain bu ci ne Modou Mbacké Niang mi parrainé ku mel ni benn candidat fekk na dafa parrainé keneen loolu dañu koy càmbar xool ba xam ana kan moo njëkk a déposé ku njëkk a déposé yow la sa parrainage di valide te loolu dafay am effet ci candidature bi benn parrain kese bu ci amee problème da nga ko war a changer loolu moo tax liggéey bi dana rëy lool waaye nag gàcce ngalamaa ñoom am nan weer ak juróomi fan 35 jours yoo xam te ni bi conseil bi dina mën a sëgg ci seen biir càmbar parrain yi ku ci ne tam même candidat bi da nga am 48 heures yoo xam te ni bi bu sa parrainage amee problème da nga am 48 heures mën koo jubbantiwaat bu ko defee buñ paree nag ñu toog soog a déclaré candidat yi nga xam ne ñoo war dem élection présidentielle. am na solo dafa mel ni Sénégal moom riir moom gaaw na fi waaye suivi daal moo xaw a yéeme dafa xaw a ñàkk. lu jëm ci mbirum bomb yooyu ñuy wax ne fii kalaate nag am na fi. waaw xam nga loolu source a moo ko xëy xibaar ndax booy xool fan yee moment ba coow li bari woon na bomb feeñ na fii wala nga dégg la police mi ngi def benn fausse alerte ngir xool ba xam askan wi bu ne woon njombe am na ban réaction la ñuy am loolu lépp day am solo waaye nag ginnaaw defoon nañu ko def ko ba léegi lépp ni tekk moo tax xam naa yéen kaay bi jekki-jekki samp laaj naan lu xew ndax tam dafa bari woon ba ñëpp tiitan booy jël taxi yaa ngi tiit booy dugg bus yaa ngi tiit waaye tey lépp nee na waa tekk ñu gisoon fi ay projet sax jamono be projet Imam Ndaw mbirum rek ñu naan dafa bëggoon def attentat ak ñoom seen di wax sax naan tey jii am na procès buy am kun tuppee Ousseynou Diop étudiant la woon da nga xam ni dañ ko tuumaal ni ko moom keroog attentat yi amoon ca France ca Charlie Hebdo da ca commenté woon naan attentat yi rafet na neex na ci la ko ñu jàpp ko 2015 ba léegi tey la procès am waaye daal lu ci mën di xew dal moom moo gën ci am réew moment ba cant ak ngërëm ñeel na la gërëm naa la bu baax moment ba ñu bokk yendu jàmm merci beaucoup jërëjëf kooku mooy Modou Mbacké loolu la ñu indiloon comme ndekki ci revue de presse bi duñ def lu dul tatagal ko ñaanal ko jàmm Mohamed sangu-sangi ñu ngi lay tatagal Adja Mariva ñu ngi lay ziyaar di la nuyu di la ñaanal yàlla yal na yàlla defal la tawfiq di nuyu sama yaabooy mère Thiama di ko wax ne ñëpp a ngi ma lay laaj ana sa yaay xam naa di nga fa ñëw benn jour incha allah rabbi incha allah di nuyu sama frère Cheikhouna di nuyu tamit soxna Aïcha revue de presse bi li ci gën a kii mooy li jëm ci wàllu politique bi ak langu politique bi je pense L'Obs moo ko tàmbali par rapport ak Serigne Cheikh Bamba Dièye
ci li muy wax ne njiitu réew mi dafa trahir li nga xamante ne mooy peuple li wolof di wax rek naan xaw ma ku sa wujj di sëlëm doo set la fois lundi amoon na kenn ci kujje politique yi kuy wax ne moom fi mu toll nii bàyyi na ŋàññ gi léegi moom dafay jublu ci jëm ci liggéey bi je pense que ne loolu mooy li nga xamante ne mooy parce que sénégalais yi fi mu toll nii koo dundal ñetti fan war nga xam kan la et dund nañoo président de la république war nañoo xam moom mooy kan fi ñu toll nii comme que mbir yaa ngi jege na doon concurrence bi na doon lan la ñuy proposer sénégalais yi lan mooy programme bi ku ci nekk lan ngay indil sénégalais yi lu concret pas loo xamante ne day nekk genre mirage boo xam ne da nga koy xoy sénégalais yi ñu jàpp ko ndox mais bu ñu fa ñëwee fekk fa ne ay xoy-xoy yu doon tàkk ak fay la beneen aspect bi moo di ne Khalifa toujours daf may yéem ñi ànd ak moom xaw ma espoir lañ koy tuddee wala kii nii mais li ñuy wax rek ni guddi lu mu yàgg-yàgg fajar may topp ci ginnaawam nit ki tamit lu muy def da koy gëm fekkente ni gëm nañ ne seen candidature dina jàll te yoon waxagul même bu fekkente ne ñeneen ñi tranché nañ dañuy jàppee ne waxu kujje la rek mais nañu continuer ci lancé boobu ba keroog ñuy yàlla di am li nga xamante ne moom la leen di cëral beneen aspect bi mooy li laas wax ci wàllu coowu terrorisme bi ne jékki-jékki nañ naam daal di koy kii nii da ngay dem ba da ngay demander est-ce que nekkul woon ci moment yooyu fenn fu ñu bëggoon a yóbbu opinion publique bi far yàlla ñëw ak atteem bu ko defee lépp làmp yi daal di fay kon li ma bëgg a wax foofu rek moo di ne xeexu terrorisme dafa war a nekk benn politique boo xamante ni dañ ko war a adopté gëm ko jëm ci sàmm li nga xamante ne mooy askan wi ak foofu terrorisme mu mën a jógee mais mu bañ a nekk benn genre mbir boo xamante ni nit ki daf ci bëgg am yeneeni intérêt yum ci kii jël ko rek di tiital nit ñi yum ciy jëriñoo mais na doon loo xamante ne effectivement lu ñu gëm la parce que dañoo war a sàmm la population sénégalaise dañ leen a war a sàmm dañ leen a war a mettre ci condition yoo xamante ne ñaan ñu ko yàlla jëye yooyu bu doon ñëw nan lañ mën a kii ni mais mu bañ a nekk loo xamante ne événement mooy am Sénégal gépp coowandoo ko bu weesoo nit ñi daal di koy fàttewaat di wax rek ne waa ji li mu def garaaw na mais soxna yi buñ téye woon seeni tànk tamit surtout ku sa boroom kër nekkul fii nii nan nga mën a demee ba di jël ci loo xamante ne kii woo en tout cas waa ji li mu def dafa ñaaw moo tax du ma si commentaire mais tamit jigéen bu fekkoonte ne tànkam gàtt na rawatina ku ñu wax sa boroom kër nekkul ci biir réew mi doy na waar daal lu ñu wax waa ji benn war nañ la ko wax dëgg la war nañ dal seen kaw ñu wàññi sëriñ Tubi Aïssatou namoon nañ la sekk maa leen raw mbaa yaa ngi am jàmm maa ngi sant yàlla alhamdulilah jërëjëf sa xalaat auzu billahi mina shaytani rajim bismillahi rahmani rahim rabbana atina fi dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina azaban nar rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahma innaka antal wahhab assalamu alaykum wa rahmatullah maa ngi nuyoo di ziar mboolem ñi nga xamante ne ñoom laa bokk plateau bi sama ñaari yaayu bopp yi ak ki nga xamante ne moom mooy Seexuna ak sama oustaz bopp ak mboolem nit buy suivre Ndenkaane sur la DTV man moom si laas bi rek laay tàmbalee man nit ki Sénégal dafa mel ni làmbi wax lañ fi ubbi fi mu toll te defe naa ne ku bañ a daanu rek na nga toog sa kër bañ a wax te dafa am benn affaire boo xamante ne c'est tellement important que ñun suñuy njiit duñ ñu bàyyi xel xamuñu sax fan lañ jëm après parce que ku si nekk sa intérêt personnel ngay xool des fois di nga jiima sax terroriser nit te doo si yëg dara dugal si nit si lu mu xamul ne wax si ay bomb ñu ngi fi jàmm fu mu nekk bàyyi fa jàmm ji ndax yee fitna baaxul ñu dugg si li nga xamante ne ñoom ñooy parti politique yi tey déposition bi tey lay yem mais déposition bi nga xamante ne dafay sax dak mooy ki nga xamante ne dafay déposer ànd ak conscience am déposer parce que du nekk victime de son image ni de sa réussite te réussite bi lan la muy Sénégal jëm kanam pour Sénégal jëm kanam dëkk il faut ñu xam ñun fu ñuy teg suñu tànk ñu xam yan leader c'est une question toujours de comportement te ñun ñii di déposer en général dañu amul yar dara ku si nekk yaa ngi toog parti bi moo nekk au pouvoir
ñoom itam nañu bàyyi xel ne ëllëg du añ te du reer mais lu mat a sedd la ñii di ñëw nag bu ñuy ñëw nañ indiwaale seen dossier yu baax andi ay projet yoo xamante ne génération bi yëpp dinañ si am njëriñ. asalaamualeykum wa rahmatulah. aleykum salaam wa rahmatulahi taala wa barakaatu. Cheikhouna mbaa jàmm nga fanaan. tey gis ci revue de presse gannaaw boo ñu nuyu. est-ce que xam nga ni waaye war nañ laa fay. droit d'auteur. loo xale ni ñu lay. ku ñëw mu ne maa ngi àggu si Cheikh dafa ëpp. surtout laay pay laay da lay pirate 5 non laay moom célibataire la ko graaw mën naa ko muñ waaw. lim la koy àbb daal bëri na la fay droit d'auteur. bu ma waxee onge bi bismillah rahmaan rahim vraiment kontaan naat beneen yoon ci teewaat ci émission bu mag bi di dégg ñoo la gën a kontaan xam nga ci bokk ma ko bokk ak yéen ñëpp tout le plaisir pour sama Oustaz Mohamed xam nga moom xam nga moom maag moom yëg-yëg day dul ñaar ne kenn quoi parce que maanaam dañuy béggante lu bëri xam nga par rapport ak revue de presse bi ak élément bi jiitu mën naa wax ni que ni revue de presse bi am ay éléments yoo xam ne dafa duggante ak élément bi jiitu muy lu jëm ci mbirum conseil constitutionnel man dama jàpp ni tey conseil constitutionnel tey dafa nekk lu am solo ci réew peut-être soo seetloo réew yu bëri yoo xam ne dafa am ay jafe-jafe réew mi di am problème réew mi di tàkk tey conseil constitutionnel dina ci bokk wala dina ci laal te tey dañu war a wane ni que ni tey mat nañ liñ doon ay nit lañ yoo xam te ne yu libre lañ yu transparent lañ ay nit lañ yoo xam ne ay nit de valeur lañ ay nit de conviction lañ parce que ci yii la Sénégalais yi di xaaree ñenn ñi mooy que tey ñu def li nga xamante ne moom mooy seen liggéey def li nga xamante ne moom mooy li war au juste ñu bañ a far ak kenn bañ a ànd ak kenn ñu bañ leen instrumentaliser parce que loolu dafa bokk ci di stabiliser réew mais man su ma gisee yii yëpp di am ci dépôt candidature yi xëccoo bi njëkk bi mujj bi man je me dis que suñu état yi ñoom ñoo faillir à leur mission parce que tey fi àdduna toll gis nga tey te wax na léegi benn wax bu am solo mooy que tey ñi ñuy gouverner dafa mel ni sénégalais yi dañ leen jiitoo 1000 années lumière parce que tey fi technologie toll tey nga tey sénégalais yi ñëpp xam nañ ni àdduna bi di demee gis nañ plateforme numérique yi ni muy demee tey parrainage yi mënoon nañ fi bañ a dajale ay këyit nekk di fi tey mënoon nañ créer application yoo xamante ne def ko ay plateforme numérique yoo xamante ne ay doublon du am doublon mën na bañ a am da ngay dugg tàppe numéro kii plateforme yoo la kii pare na keneen ba pare waaw yaa ngi comprendre te yooyu c'est des choses yoo xam ne jaarul nécessité wul lu bëri tey sénégalais yi fi nekk am xam-xam bi yoo xam ne boo leen joxoon fii léegi ay benn même pas benn weer ñu defar ko te coow du am xam nga moom la àdduna bi utiliser plateforme yooyu moom la ñu utiliser si domaine yu bëri tey yii nii dafay indi ay coow rek te nit ñi dañuy divertir si ay coow ay affaire ñàkk fayda Sénégal def si divertir parce que soo gisee xëccoo yeeg yëpp mbirum doublon yi la ñuy ragal loolu dafay war a ni que ni aussi sénégalais yi que ni war nañ seetaat seen bopp parce que tey soo parrainé benn nit keneen bu ñëwee war nga ko wax ni xam nga pare naa keneen boo gën ko tasloo yaakaaram mu yëkkati àlalam jox la ko wala dara am yaakaar ci yow yaa ngi ko man fekk na yow pare na nga keneen pour benn 5 wala 10 000 francs mu ñëw nga lekkaat 5 000 10 000 francs il faut que nit ñi xam nga ñu quitte ak seen conscience nit ñi dawal jub te lépp lu ñuy def ñu ci seddu suñu borom parce que nit ki aussi am yaakaar nga jox ko sa kàddu parce que tey loolu kàddu la nga jox ko sa kàddu ba pare mu dem kàddu bi waroo ak ñi nga xam ne fekk moom yaakaaroon na aussi yooyu yëpp il faut que tey sénégalais yi ñu xoolaat suñu bopp yooyu yëpp c'est des choses yoo xam ne dafay jouer beneen bi mooy par rapport ak kaaw Khalifa Sall man ni comme ni ma ko chaque jour pour man bépp candidat bu gagné élection présidentielle yi nii te Khalifa Sall bokkul ci élection yi président nga par défaut pour man élection yi mbër yi mën ci mbër yi dañoo war a ñëw taxaw samp seen nënd ku gagné ñu xam ne kooko gagné Sénégal yi ànd ak yow nga gouverner ci jàmm gëm-gëm boobu laa am beneen bi mooy que par rapport ak làmb ji xam nga mooy que tey ñun Sénégal làmb dafa nekk suñu sport national comme yeneen réew yi dañu amee seen sport national nga dem yeneen déew ay hockey la yi ay cricket yi ay polo États-Unis basket yooyu ñoom ñëpp kenn ku nekk mu jël mu fonk mu téel ko boppam fonk bi ñu ko fonk mu dem ba nga xam te ne jural na leen lu bëri tey ñun làmb sénégalais dañ ko war a téewaat dañ ko war a fonk dañ ko war a jàpp faut pas que tey ñuy diaboliser làmb ji à travers xam nga violence ak yooyu noonu tubaab yi seen sport yi boobu violence c'est pas cela ne veut pas dire que làmb dafa war a violence dafa am mais violence bi am ci yeneen sport yi nekk ci biir Sénégal nekk ci basket nekk ci football nekk feneen nekkul sax ci làmb peut-être que làmb moo gën a coow moo ëpp coow moo ëpp nit et tout moo tax ñu koy kii mais làmb ji ñi nga xam ne ñoom ñoo ñuy gouverner ñoom ñoo war a garantir sénégalais yi sécurité kon ñoom ñoo war a fexe ba sécuriser làmb ji parce que tey sénégalais yi si seen alal ak seen ñàkk lañ leen di fayee pour que la ñu sécuriser ñu ñoom ñoo war a garantir sécurité làmb ji nag man Balla Gaye moo ci sama bët. bu la neex am nga ci droit. maa la wax li kon xam naa yàgg sa yaay koy joxante. ñàkk mere woon naa ko waaw day xañ a wërsëg ku nekk sañ waxoon na sax benn wax ma bëgg a mer jóg mais moo dalalaat na la waaw waaw nit da day am péete moom ku nekk sañ gaax ki la gën a waaw ñun nag njaaxaan nañ li ñu tëddee que le meilleur gagne
yaakaar naa ete ko yor ay seex. waaw sañuy seex lañ ndax ñoom ñaar ñëpp suñu ay seex kañ. asalaamaaleykum. maaleykum salaam. lii nga tegal te. verre bi lan la sax. yaay Mouhamed xam nga yaay Mouhamed rek loolu lay def. moo taxit jàppale nga sa yaay moom génn na fi mu génn yow nga génn l'islam moom mu def verre fluo wala verre. moom verre moutarde la def moutarde waaw moutarde. yow nga def verre dafa la dugal na tuuti marron sax. yow nga def verre menthe. waaw bu def man zircon laa def. zircon mooy weex bi ak or ak naataange. ah d'accord moom dafa def kii bu ñor ba vert. waaw moom doom ji dafa xaayal. doom ji ñëw def mu ñor quoi. waaw moom dafa xaayal. waaw doom ji ñoral. ah kon ba tey baax na mais yow couleur Idriss Seck nga sol orange bi. man mi orange dafa am couleur ñu ko moom. Idriss Seck du orange la. boo xamee wax ma man moom moo am couleur yi de. marron beige moom xam man couleur yëpp laa xam nag. waaw waaw bii Idriss Seck moo ko orange moom. bleu laa marron xam beige naa ci loolu. kooku waajee ko sama doom ji def kooku waajee weex fond vert. kii pees la vert pees la moom. vert fond weex. waaw yow Idriss Seck orange la xamoo loolu. Macky Sall na. marron bi. man de benn couleur xam naa daal couleur bi laa def tey. waaw indi nga ko léegi jàmm nga fanaane. sant yàlla ana sang bi Alboury mbaa mi ngi am jàmm. waaw moom jàmm rek lay am. sa soppe ba mi ngi lay nuyu Maram Ndaw. kooku Ndaw Kounda Diallo maa ngi koy nuyu bu baax a baax a baax nuyu na yàlla na yàlla defal ko jàmm. amiin ci barke Seydina Muhammad. li nga poudre ak li nga maquillage mi ngi toge fii. nga fendane lañ nekk. waaw moo te tax dafa am ñu may defanteel bàyyi ko xale yi de. sama wujj bi dafa war a ñëw ci Noël yi nee nañ. ah bon tubaab bi. su ma déglee de day fa fomm. tubaab bi. li ngay ne day ñëw pour Noël. mun koo waaye bu ñëwee dina xam léppay dëgg. noo déggee revue de presse bi. su ñëwee kii laa koy boole sëriñ bi nekk Mbàkke. sëriñ bi nekk Mbàkke ki toj Mbàkke ak Jurbel sëriñ bi. bi ëmbal kii. mu def fa mu ne ko mu li sa xaaral la moom ba laale ko. loolu nga yéene sa wujj. waaw. caama yow moom ba dee di. yow kuy wujj ku koy yéene. Alboury na fi nga bëgg ko ba Touba. bàyyi ko mu dem seetlu foofu bàyyi ko mu dem seetlu foofu. Maman Marie maa ngi lay nuyu. di nuyu Mouhamed Lay Maxtaar. maa ngi lay ziar di ziar waa Yoff yëpp. di ziar xalifa ba yàlla na ko fi yàlla yàggal lool te mu am wér. di nuyu Cheikhouna sama doom la Cheikhouna. waaw si doom yi la bokk. moom papa mooy sunu borom kër bu mag a mag a mag. ah est-ce que. ko ziar bu baax a baax. ma revue de presse li ma si bëgg a wax mooy affaire dépôt yi. kon man sa lan la. yow sama xarit nga benn bakkan. yow sama sang nga. kon ba sa sang laa de. may sa jaam bi. sama sang nag day pilaate. waaw des na ci yow. kay mu ko. revue de presse mooy affaire de dépôt kii la ñu wax. man dama ni rek xam nga dañ ne minuit. la affaire yi di jeex minuit. te dañuy clôturer. waaw léegi xam nga parfois nit dem toog ba ay minuit 10 mu ñëw ñu ne ko minuit passé na mu ne lii te en général na ma yàlla ba ci opposition bi lay nekk. ñu ne waaw kii dafa ñëw xam nga sénégalais bu ko defee presse bi xëy kii dafa bëggoon déposer ñu ne ko doo déposer mu ne ay gàllankoor donc su ñu nee minuit la affaire bi di arrêté. minuit mooy la kaar war na la fekk yow nga lépp pare nga dem toog. te ñun dañu mën au dernier moment de. loolu nag moo nar a indi problème xam na ñëpp ne leen tey ci minuit lay jeex ngir yàlla képp kuy déposé moo xam ne déposé nga pare. non man déposé mu ah kon teexu. man yow laay déposé. kon ma heure ma dem toog yaa ngi dégg nañ teel a dem déposé seen këyit rek ñu nekk ci jàmm ndax pëccëxoo moom day indi coow ndax l'heure c'est l'heure après l'heure ce n'est plus l'heure affaire Khalifa Sall tamit Cheikhouna Sall wax nga loo xamante ne tuuti ma dóor la arrêt ne ku fi gagné élection présidence te Khalifa Sall nekk fi da nga nekk président par défaut loolu mënul nekk moom bu dee yàlla daf ko génn ci li mu ne mun a jàmmaarloo ak ñi ci nekk mais bu fekkente ne mi ngi fee nan lay jàmmaarloo man loolu moom a xaw a jaaxal maa ngi koy ñaan nag mu génn balaa boobu mu jàmmaarloo ndax en dehors de président sax laay wax en dehors de affaire ay président ak ay yooyu père de famille la jëkkëru jàmbur la càmmiñu jàmbur la xaritu jàmbur la doomu jàmbur la loolu te ku ne xam na ni kaso neexul kenn yéenewu ko kenn kon nañ ko bàyyi ci kàttanu yàlla mu dem ma ne président Khalifa nekk kaso du tee nga nekk président mu génn kaso du tee nga nekk président kon ngir yàlla man maa ko wax dangay fooye sa xel rek fooye ma ko xam nga am na yoo xamante ne gis nga nit ki lu lan la wéy la pare Khalifa génn ak jàmm ñu ngi ñaan daal génn jarul bakki lan la wéy du ko génne ñu jàmmaarloo mu gañe ko mu jeex tàkk point parce que dañ naan bu ko fi ne xam nga li ma gën a métti maman Mari dañ naan Khalifa li mu ne ci kaso bi bu fi génnee Macky du gañe pour lan mooy loolu kii gañe yàlla xam na ko kii gañe yàlla moo ko xam nañu bàyyi loolu man daal su ma doon président du ma ragal kenn wutal kenn ñëpp laay jàmmaarloo di defante que le meilleur gagne am de waaye waa ji li mu def tamit doy na waat mais jigéen ñi dañu bëgg affaire sëriñ torop nag te lii du tey du tey laa mos a dégg lii
te jabaru Modou sa jëkkër nekk fi lan ngay doon xanaa ngay dem pour liggéey pour sa jëkkër ñëw. te xam naa ni moom li olof naan lu forox nuñ ko waxee da forox la. waaw xam nga am na loo xam ne tamit xam nga li problème maman Marie. lii mooy jigéen kañ ñëpp def sa mais dama ne man d'accord naa nit kiy dem yaakaar lay am. yaakaar dafa am ñaar ñoo xamante ne yemuñu àtte. am na koo xamante ni mu yemul àtte ak morom xam nga dina am jafe-jafe ak jëkkëram am yaakaar. wala dina nit sax mën na nekk ni jëkkëram nekk fële am ay jafe-jafe mu dem di ñaan man xam naa loolu day am loolu laa waxee ñun bokkuñu ak ñi gis nga ku dem di ñaan la fekk sa xel yaakaar mais tamit xam nga sama doom wax na loo xam ne nañ tey suñ mënuñ tey suñ tànk ndax boo amee Matar Sarr mu nekk def fa juróom benn at soo ko woowee doo ko dégg ñu ne mi ngi gàllankoor wala mar day taal nga dema ne sama jëkkër dafa ne ci bitim réew dañ ne lii ma ko fi ma gën nga seetal ma ko kooku Matar Sarr bu la jox la ay ndox yoo naan yoo xam ne sa xel yëpp nekku ci Matar Sarr nekk loolu tam baaxul moo tax dañu war a seetaan nii mën daal kooku buñ ko jàppee nañ ma woo wuyu la te suñ ko jàppee daal balaa ñu ko juge nañ ma woo li ma ci yéem nag mooy yàlla may na ko li ma naan la foroxle na ndax juróom-ñeent mu faf leen a ëmbal foroxlewul de jigéen ñoo ñoo foroxle parce que gisuñu Ablaye dañoo sonn toogaay ba yàgg waaye suñ ko jàppee maa ngi ñàkk koy juge na laajte mère Thiama woo ma rek ma wax ko ni mu koy def ndax bu tëlee dootu ëmbal kenn nañ ko def mu tële léegi noonu nga ko nar a def nañ ko boolee kii rek mu def ko mu tële kan pagaw su wàll déedéet sëñ Baara Ndiaye mu def ko mu tële dootu ëmbal kenn baara suñu bom ndeysaan kon yéeme na daal xam naa ne daal xumb na te doy waar waa ji daal yal na ko yàlla soppi nañu ko teg daan yi ko war a daan mu tële laay wax ndax man nag yaakaar bi nit ñi yaakaar ñëw ci moom deful dara lu du wër caay-caay ak jàpp jabari jàmbur yi ëmbal daal te xam nga dañu naan dañuy changé seen tur yi est-ce que tuddul kii sant est-ce que du Matar Sarr na fan yi waaw mais buñ ko jàppee mu weeru yàlla weer na ko comme dem nañ ba xam ne yàlla na tële rek ci kàttanu yàlla moo leen ëmbal ñoom juróom-ñeent yëpp xam naa enquête am na enquête am na li ci biir yëpp kenn mënu ko wax xam naa dañuy dem transition dellu siwaat ñëw dugg ci li nga xamante ni moom lañ fas yéene yow làmb ji waxuma ci de muy rétrospective te da nga cee bëgg woo làmb ji wax na ci keroog wane sa péete waaw wane nga sa péete keroog ku nekk am na koo far que le meilleur gagne yow koo faral ñu jëlee yow koo faral Balla Gaye man ñoom ñaar ñëpp laa faral loolu mënta nekk dama leen boole jur ñoom ñaar ñëpp que le doomu meilleur góor koo faral man déggoo kañ la làmb ji xamul sax date ba fa ñaanal ma Balla Gaye doomu góor wala dama bëgg nga ñaan xam nga sa yaay mu nekk ci bànneex moo ko mu nekk ci naqar ndax kon sama kër bi dafay def lii de corruption ñaanal ma su ma nekk ci bànneex moo gën ma nekk ci naqar bi lii nan la tudd waa kañ jeex na Mohamed lii nan la tudd parce que xam nga li gën a bon mooy nit ki nga koy chantage la mais moom yaayam ni ci bànneex moo gën yaayam feebar yaayam ci bànneex rek lay des yaayam bu daan ku daanul yaayam yëngu du ci am supp du ci am laax duñu la ci suppa duñu la ci amal laax mais damay feebar tëdd hôpital dara du la ci dal ñaanal ma ne ci bànneex yàlla nga nekk ci bànneex kon jeex na waaw yàlla na ñëpp nekk ci bànneex waaw yàlla na ñëpp aywa Mohamed damay bëgg ñaanal sa yaay bu ne ci bànneex yàlla nga nekk ci Mohamed maasal nun gi yàlla na ñëpp nekk ci bànneex Mohamed yaay sangu-sang yi yaay prophète xaar bu wax kenn mooy sangu-sang yi yaayam la wax yàlla na ñëpp yàlla loolu la bëgg sooy ñaanal sa yaay da ngay jiital ñëpp de ci bànneex ñu nekk ci bànneex jeex na tàkk déedéet moo xam ne loolu du affaire kon yàlla moo digle booy ñaan sa bëgg sa ñaan nangu da ngay maas nun gi waaye caama ragal yàlla nag yow tamit léegi dama naan yàlla na ñu nekk ci bànneex mooy dëgg su ma demee feneen mu ne yàlla na sama yaay nekk bànneex téléspectateur yaa ngi lay seetaan de te say soppee ngi ci yàlla nañu waaw yàlla tey sa tante laay da ko sa yaay yàlla na ñëpp nekk ci bànneex nekkat yaa ngi ci biir ñëpp gi dama ni ñaanal ma ne ci bànneex bis ba rek yàlla na ñëpp nekk ci bànneex 19h ñun xoolal soxlawuñu ñi sax ñun suñu waa ji moo ñuy bégal déggal li kon moo fi nekk ñaanal ma dégg waaw man Balla Gaye laa muy yow bu tax ma def lii ci kanam sama doom yow tamit bu leen neexee far leen fu leen neex waxal laaye ni nañ ma jàppale foofu dégg nga far leen fu leen neex man far leen fu leen neex bu leen neexee ngeen far fu leen neex waaye xam leen ni kat seeni soppe yaa ngi leen seetaan yàlla ndam li nekk ci biir Sénégal waa kese que le meilleur gagne waaw ñun lépp lañu Balla lañu xarañ lañu Macky Sall gañe na nañ dem jëli transition dellu si waat dem dikk incha allah
jërëjëf mbokk yi gis ngeen ko ñu ngi jaajëfal ñëpp suñu coow leeg xëccoo baa ngi noonu gis ngeen ko dañu xam ni am na fu ngeen far te bëgguñu am péete moo tax ndeysaan ñu boole rek nekk le meilleur gagne waaye kenn ku si nekk xam nga ki ne sa xol kon ñu ngi leen di jaajëfal Aïssatou ñu ngi nekk si njeexitalu at mi 2018 mi ngi tàggoo ñu ngi dëgmal 2019 am na yu fi am ci xew-xew ana lan moo la ci marqué ne ne tuuti bon man moom 2018 bi li ma si gën a marqué mooy sunu benn icône bi nga xamante ne moo doon toog fii macha allah muy Seyda Zeynab Fall ku ko xam-xam ko si yaay ku ko xam-xam ko si ëtt bi muy góor ñi ak jigéen ñi mu xamoon luy sensu dund macha allah bu ñu tuddee tata Zeynab Fall sunu xel dem si gore si jub mu xam ne ne kullu man alayha fan moo tax si générique am bi buy commencé la muy wax rek mu xam ne kullu nafsin zaihatil mawt mu ne moom dafay dund mu allié ñaar yi nga xamante ne ku ko allié defe naa ne di nga moytu di nga xamante ne mooy xaalis moytu police moytu iblis mu jël li nga xamante ne moom mooy nafsam dugal ko si li nga xamante ne mooy ruux ne ko fexeel ba booy dellu si yàlla damay dellu àndax sama sainteté ndëg du lan bu ñu xalaatee tata Zeynab Fall dafay dugg si mbaax la yàlla waxoon rek fa laa koy dugal li mu wax rek c'est simple foofu rek laa koy teg ndax dafa nekk sama modèle mu nekk icône bi boo xoolee 2018 bi waaw ñëwal plateau bi rax na waaw boo xoolee 2018 bi tata Zeynab Fall dafa jàngal ba jàngal sama génération yaay si doxin si waxin ak si jëfin ma dugal ko mu xam ne li yàlla di wax naan laysal birru an tuwallu wujuhakum hibalal masrihi wal maghrib walakinnal birra man amana billahi wal yawmil axir mbaax gi du xëy rek jàkkaarloo penku bi di tourner ëlbati foofu kanam gi mu xam ne ki nga xamante ne dafa óolu yàlla la mu ne wal malaikati mu ne ay malaakaam mu ne wal malaikati ay malaakaam mu ne wal kitaabi téeréem wan nabiyina ndawam yëpp mu ne lan wa atal maala mu ne tey joxe alal ji ala xubbihi sa la mu bëgg mu ne zawil xurba li nga xamante ne mooy way jege ñaale yi la mu ne wal yataama jirim yi wal masakini ñi nga xamante ne ñooy way ñàkk yi wam ni sabili mu ne doxandéem yi wa saa'ilina mu ne ñi nga xamante ne ñoo koy raaj wa fi rihabi mu ne esclave yi nga xoolee foofu noonu tata Zeynab Fall dafa joxe li nga xamante ne moom mooy alalam bay fa waaram xoolul ma sàmba nekkul nit koo xamante ne succès ñëw na mu ne noo man damay fëgg sama dënn mu xam ne àdduna bii mataax la xururan naxi kase la te lépp lu ñu ne xururan naxi kase la moom da tënku ko de xam nga lan moo ko tënk laa ilaha illallah wax li nga xamante ne moom mooy yàlla bëgg ki nga xamante ne moom mooy yonente bi sallallahu alayhi wa sallam mu xam ne c'est une modèle universel au chevet de l'humanité mu xam ne humanité boobu noonu pour mu teg fa tànkaam dafay xam li nga xamante ne mooy xaqiqatul xayaa li nga xamante ne moom mooy sensu dund kaddu ya nga xamante ne joxe woon na ko sa kolodel képp koo xamante ne nekk nga fa tata Zeynab Fall bi mu xamee ne muuraay gi ñëw na dafa muuru te yàlla tax mu ne waxi mu salaat boobu noonu mu ne les orientations du Coran tata Zeynab Fall nee na pour bâtir une société modèle mu ne société modèle bi pour nga bâtir ka lan ngay def waxaat génération bi andi leen delloo leen si yàlla jox leen benn cursus boo xamante ne walu ñu gis mama wala ñu ñàkk ka gis yëpp dañuy am taxawaay ñu duggaat si li nga xamante ne mooy si ki nga xamante ne mu ngi muñ mu ngi dëgg xam ne moom moo fi nekk leneen lu dul yàlla nekku fi tata Zeynab Fall dëggal fa boppam te beneen bi nga xamante ne moom la ma gën a neex fi nga xamante ne yàlla mu ngi ñuy wax wala talbisuuna al xaq bil baatili wa taktimuuna al xaq wa antum laa taxlamuun tata Zeynab Fall dafa yor li nga xamante ne moom mooy drapeau islam bi yore benn flambeau dëggal koo xamante ne danga ragal non tey il faut ñu wax xam nga kan la ñuy waxal ki nga xamante ne dafa marqué toute une génération bi man defar na ma defar oustaz Mohamed defar Seexuna defar la yow fii bu ñu ne icône di tudd li nga xamante ne moom mooy ndénkaane di tudd li nga xamante ne moom mooy li nga xamante ne moom mooy ëtt bi tata Zeynab Fall moom moo tax ñu di ko wax buñ tuddee li mu daa gën a wax seexu doucement maman doucement képp koo xamante ne yaa ngi takk kol man mii tax na mu gën ma dëggalaat gën ma wàcceel képp koo xamante ne fu waay mënti nekk rek macha allah.
jërëjëf Aïssatou jërëjëf mbokk yi ñu ngi ànd ak Cheikhouna ñu ngi lay tatagal di la laaj yow tamit li nga dund ci 2018 bi ana noo ko dundee ak lan moo la ci marqué. dañuy waxaat auzu billaahi mina shaytaani rajiim bismillaahi rahmaani rahiim sant yàlla beneen yoon ci bi nga xamante ni xam nga bool nañ ci jotaay bu mag bi xam nga muy émission bu mag bi muy ndénkaane xam nga bon dañuy mën a wax rek mooy que ndénkaane dafa nekk émission boo xamante ni munoo wax ni lii moo ma ci neex lii moo ma ci marqué mën nga wax ni que ni thème yi ñu fi laal yëpp amul benn boo xamante ni marqué wuñu wala neexuñu tu vois mais fi Aïssatou kii dañuy ñaanal soxna Zeyna parce que soxna Zeyna moom doon toot ñu ko tudd ci plateau parce que toll na moom bu ñu ko tuddoo rek day yàq émission bi te plateau bi aussi xam nga gis nañ ni kër gi nit ñi mel ci moom ak Sénégal ni mel ci moom xam nga mais li ñuy seede rek mooy nit ku baax la te di ko ñaanal suñu borom xam nga defal ko lu toll ni moom ni mu toll ci ay xéwal xam nga defal ko lu toll ni moom ci ni mu toll ci yërmande defal ko lu toll ni moom ni mu toll ci lépp loo xamante ni rek ay xeet la yu muy joxe xam nga loolu daal lañ ci mën a wax ci gàttal beneen mooy que tey ndénkaane nekk na émission boo xamante ni thème yëpp thème yu ñu marqué la mais tey yaa ma doon dimbali ne ma par exemple par rapport ak thème tel par rapport mais man mën naa wax ni ndénkaane parce que tey ndénkaane dafa nekk émission boo xamante ni problème yi ñu ciy waxtaane léeg-léeg doo yëpp ay problèmes yoo xamante ni daf ñuy laal ñun directement mais tey au passage dafa jot tey xam nga ñu remercier ñeneen ñi nga xam ne ñoom ñoo nekk ci ginnaaw parce que ñun thèmes yi duñ ci dara duñ ko sax tànn man léeg-léeg thèmes yi sax veille bu may ñëw émission laa koy xam léeg-léeg bu may ñëw veille bi laay kii mayte ne ma ah thème bi kat suba lii la mais ñoom mayte xam nga waa régie xam nga ñoom Alain ñoom Nourou xam nga ñoom grand bi ñoom ñëpp xam nga ñoo nekk ci ginnaaw xam nga les hommes de l'ombre voilà xam nga di bind xam nga vraiment xam nga ñoom ñooy xam nga ñoom ñooy allah xalaat thèmes yi xam nga ñoom ñooy xam nga xool population bi xool que ni population bi lii moo nekk actualité tey ñun thèmes yi peut-être que ñun la ñuy gis mais ñun ñoom ñoo nekk ci ginnaaw xam nga te leen jaajëfal lu bëri xam nga kër gi parce que tey soo xoolee DTV équipe bu jeune la tey soo xoolee moyenne d'âge bi pratiquement 30 ans la tey soo xoolee biir DTV ba mu daj tey soo defee remarque amul ko am 50 ans soo xoolee kon ay xal la soo xoolee moyenne d'âge ñi nga xam te ne amuñu 40 ñi am 40 ans sax ñu wees 40 ans sax soo ko doon compter duñu mat 5 tu vois kon tey équipe la boo xam ne dafa jeune yaa ngi comprendre ba pare ñuy def liggéey bu am solo bi te ñoom ñoo nekk ci ginnaaw xam nga di leen jaajëfal ñoom ñëpp xam nga ñoom Mayte Fama Mansour Sall Alain grand vieux xam nga ñu nekk ci biir ginnaaw yëpp xam nga voilà xam nga ak ñi nga xam te ne tey ñoom ñooy génn dem jël ji éléments yi xam nga ay ñoom pend xam nga maquillage et tout xam parce que tey émission bi voilà tey bu melee voilà bu melee ni mu mel nii xam nga ñoom la xam nga caméraman yi xam nga ñoom ñëpp quoi ñoom ñooy jàpp ci émission ba mu mel ni mu war a mel tu vois mais par rapport ak thèmes yi man je trouve que tey thème yëpp am solo parce que tey thèmes yi benn am bu ñàkk ci solo parce que tey kenn ku nekk soo laalee li nga xamante ni moom mooy góomam rek moom da nga koy laal te soo xoolee thèmes yi du thèmes yoo xam ne ay thèmes yu personnel la mais te ay thèmes la yoo xamante ni tey dañ ko ibbi de telle sorte que tey sénégalais la ñuy jéem a laal seen problème yi mais tey problème yi nga xamante ne tey dañu jàpp ni que ni problème mooy que problème bi nga xamante ne moom mooy gën a laal société bi tey bokk na ci mooy les problèmes de couple tey bokk na ci problème yi nga xamante ni moom mooy problème parce que tey problème de couple yi moom mooy sooke lépp moom mooy sooke tey ñu ne moom goro bi jot na ak goro bi jot na ak kii jot na yëpp c'est des choses yoo xamante ni ay problème yoo xamante ni ay problème de société la te boo xoolee tey dafa laal société bi te tey soo seetloo jigéen ñi aussi tey la majeure partie jigéen ñi suñuy wax dañuy wax que ni ñoom ñëpp dañu bëgg sëy tey boo toogee ci mbedd mi toog ak sa ay sœur toog sa ay ak jigéen et tout koo toogal mu ngi jooytu jëkkër xale bu jigéen boo toogal mu ngi la dama bëgg am jëkkër ni loolu si nañ ay thèmes yoo xam ne si polygamie ci vie de couple ci ay ci nekk ni infertilité bi dañ ci am réaction bu am solo macha allah. tu vois yëpp c'est des choses yoo xam te ne ñun laaluñu personnellement peut-être que tey ñun on n'est pas prétentieux on n'est pas des donneurs de leçons parce que tey li ñuy toog di wax fii nii am na Sénégalais yu bëri yoo xam te ne ñoom ñooñu ko gën a xam ñoom ñooñu ko gën a maîtriser mais ñun on est juste là pour poser le débat xam nga wax ci xam nga poser débat bi ñi nga xam te ne ñooñu ëpp xam-xam ci loolu peut-être que xam nga ñu mën ko jël au rebond essayant comprendre def ci liggéey bi ñu ci war a def xam nga liggéey ci li ñu ci war a liggéey aussi pour parce que tey suñu toogee fii nekk dañuy jox leçon Sénégalais ñun parce que tey wax dafa metti tey am na ñoo xamante ni di nga toog ci kanamu télé bi wax xam nga ñu am fu ñu la étiqueté tey su fekkente ne am na sénégalais yoo xamante ni peut-être que ci biir waxtaan bi wala yoo xam ñoo xamante ni peut-être que def nañ ay erreur wala wax yoo xamante ni peut-être que am na ñu mu offense et tout ñu ngi ciy profité xam nga di jéggalu ñëpp xam nga di baal ñëpp ak parce que wax dafa jafe parce que tey li ñuy def nii peut-être que liggéey la ci ñun mais jaamu yàlla la ci ñun te lépp loo xamante ni dañ ci toog di ko wax dañ ko ak conviction waxuñu ko parce que dañu bëgg ay nit yoo xam ne dañuy am ay audimat ay nit yu ñu neex wala ñu nax man de personnellement ak suma ak xulaay taala kon yàlla mooy mu lépp lu ma toog fi wax ko ak conviction laa koy waxee ak gëm-gëm laa koy waxee musuma toog fi wax loo xamante ni ba ma koy wax waxuma ko ak conviction
lépp lu mu mës toog foo ko kon ñun ñëpp dañ toog on est là juste pour defar peut-être que ay nit lañ mën nañ ay jum mën nañ am ay manquement et tout ñu di profité di baalu Sénégalais yëpp ak di ki ñëpp ak te di wax aussi benn message man pour man Sénégal gëm-gëm bi ma am te tax tey suñu Sénégal tey mu am lu bëri lu mu sooxe mooy que Sénégalais muy problème mu couple yi muy problème yëpp tey problème couple boo dem di ko jéem a régler nga waxtaan ku jigéen ki dina la wax ni lim ma def ak lim ma defalu parce que ñun tout le temps on a tendance à attendre quelque chose des autres gis nga doomu aadama soo bëggee gis nga ñun suñu couple li ko mettil mooy que ku góor ki tout le temps mu ngi naan ndaw si defaluma lii ku jigéen ki naan waa ji defaluma lii te tey couple pour mu stable couple pour mu dem ni mu war a demee pour que ànd pas couple sax ànd yëpp bu mu mënti doon mooy koo séqal liggéey mooy koy sëyal mooy sa mag mooy sax koy àndal tout le temps su fekkente ni yaa ngi xalaat lan laa ko war a mën a defal lan laa war a mën a def pour suñu ànd neex lan laa mën a def pour sama jëkkër kontaan nan laa mën a def pour sama xarit bi suñu ànd gën a kii nan laa mën a def ba liggéey bi dem tout le temps su fekkente ni yaa ngi xalaatee noonu yaa ngi am xalaat bu positif di xool naka ngay defee pour que loolu kii yow naka nga defee pas en retour lan la nit ki defee pour yow mais yooyu noonu mooy mbir yi nga xamante ne mooy réflexion yi nga xam ne mooy comportement yi nga xam ne mooy jëfin yi nga xamante ne tey moom mooy tax ànd mën a neex parce que tey nit ki soo ko bàyyee li mu am di jël li nga am di ko jox tout le temps da nga koy gën te tout le temps daf lay xool bët boo xamante ni bëtu ku la naw la lay xoolee bëtu ku la respecté lay xoolee bët wi parce que tey ñun loolu mooy suñu problème société Sénégal bu nekk buy xool morom mu ngi xool lu mu rëppët ci moom da koy ëppale sax di xool lu mu jëlee ci moom da koy ëppale di xool lu mu ko defal ak lu mu ko defalul yooyu noonu nag tant que jikko yooyu noonu changé wu tant que jikko yooyu noonu dañul parce que jikko yooyu moom moo fees suñu kër yi moo fees si couple yi tey raq boo dem mu ngi mere magam parce que defaluma dara xam nga mag boo dem mu ngi merax parce que defaluma dara jëkkër boo dem mu ngi naan sama jabar toppatoo ma defaluma dara jabar joo dem mu ngi naan sama jëkkër defaluma dara kenn ku nekk di xool kenn yooyu c'est des choses yoo xam ne bu ñu ko jëlee yaatal ko génnee ko ci kër yi yóbbu ko ci liggéeykaay yóbbu ko feneen ak feneen feneen fépp ci Sénégal rek subaa suñu Sénégal dina naan ma ci profité nag di ñaanal suñu mbokk ñi nga xamante ni tey bokkuñ diine muy catholique yi di ci jaaree sama benn yaay sama yaay bopp koo xam te ñoo denn benn kër loolu tax ma koy tudd dafa participer man sama éducation pourquoi man ñi ma dëkkal ñi mooy seetaan dama déglu na may nekk xale dama lëjoon foo tourné jàppal Cheikh naa bàyyil Cheikh naa mu ngi xeex mu ngi ci lii mu ngi sansan mais Mandé Louise Badiane nañ dendoon kër suñu këram amoon ay garabu limon yoo xamante ne da doon sax comme orange rëy léegi dama naan di yeewu chaque fois nekk ci garab bi man ak mu amoon ñaari doom Jolie ak Joni ma leen di nuyu au passage sama ay gain lañ léegi xam nga dañ daan rayante chaque jour nag garab boobu noonu demoon na benn instant boo xam ne sama diggante yaay ak mère boobu noonu demeetul noonu mais Mandé ci lu bëri après jamono di dox xam nga may màgg muy moom it muy jël âge et tout xam nga mu may woo këram ñuy toog di waxtaan bàyyi lii defee nii mu nekk koo xamante ni la ku ma naw la ku sori la ci man muy Mandé Louise Badiane ak waa këram yëpp xam nga ak sama xarit ñoom Eroog Bart Badiane famille Ndour bi ma dëkkal fële ci amoo dë xam nga ñoom ñëpp ñu leen béggee te di leen ñaanal jàmm leneen lu siiw ci biir année bi lu des sa bopp bon pratiquement année bi moom pratiquement bëri na ay fait bëri na thème comme thème yi infertilité bi tu vois parce que tey si yàlla defee man boog dama koy fàttali rek en 2005 am naa benn sama taaw dafa juddu mu dellu yaa ngi comment am na lu mu def ci man musuma fàttali ko bés ma jooy ba yëg ni jooy na ci bés boobu la ma dal ba benn mag ne ma kër yoon Charles Salam dal na ko ay yoon te yem ko dal yëpp daf ko jooy ba benn mag ne ma bés jooy na ko ba am kenn ko sax si saxaaba yi ku ñëw ne ko ni yaa lii mu ngi mel ni ku gëmul yàlla mu ne ko lii dafa soriantoo ko gëm yàlla ak lii dañoo soriantoo mais ni doom dafa jege rek ci xol xam nga kon su la ko suñu borom mayee sa taaw mu dem à peu près war nga même bu la ko mayaatee à peu près tuuti war nga mën a comprendre ñi nga xamante ni yàlla xaj na leen ko te di leen ñaanal suñu borom xam nga mu jox leen lu gën loolu ñi nga xam ne mënuñu ko am suñu borom jox leen lu gën loolu ñi ko amagul te mën ko am suñu borom xam nga fexe ba dëkkal leen ak bànneex boobu noonu aussi xam nga loolu benn la beneen bi bokk na ci tey thème yi bëri na boo ma ci benn thème rek benn boo xam ne bëgg nga ma kii ci parce que thème yi dañu bëri ba nga xamante ni mais xam nga dama la doon wax ak yow nga ne ma lu mel ni dese Sidi Lamine bi waaw xam nga tey ñu mel ni ay Sidi Lamine ñu mel ni ay Soxna Zeynab Fall ñun c'est des gens yoo xam ne Sénégal dañ ci war a jàngee xam nga dañ ci war a jàng sa loxo ma jëli élément bi dellu siwaat incha allah ñu dem régi ñëwaat Sénégal wërngal képp daal di yeewoo tiis ak naqar
ak génnuk àdduna Sidi Lamine Niass muy koo xamante ne nii bokk na bu baax ci histoire Sénégal ci wàllu politique ci wàllu démocratie waaye itam surtout ci wàllu média seede yi doon benn Sidi Lamine Niass nekkoon na koo xamante ne nii ku daan xeexal askan wi la. askanu Sénégal ñoo ñàkk bu weesoo askanu Sénégal presse su Sénégal ñun ñëpp ñoo ñàkk ndaxte Sidi Lamine Niass yaakaar naa ni kenn dootu ko présenté nekkoon na koo xamante ne taxawaayam ci biir presse bi ràññeeku woon na ci bu baax a baax ndaxte bokkoon na ci ñi nga xamante ne maanaam tàggat na journaliste yu bëri taskatu xibaar yu bëree bëri yoo xamante ne da nga leen di dégg ci réew mi fii la ñu jaar Walfadjri amul benn ëttub taskatu xibaar boo xamante ne tey di nga ko dem ci réew mi lu dul ne di nga fa fekk ay journalistes yoo xamante ne fii ci groupe Walfadjri la ñu jógee kon wax dëgg yàlla naqar bi ñun presse bi ñun la gën a laal. Le 28 mars 2008 maag Momar Ndaw bi ñu seetee fan la ñu war a fexe ba wax mettitu dundaay gi amoon ci jamono jooju Sidi Lamine Niass moom buntam fii la ñu organiser émeute de la faim looloo indi assise nationale moo indi yeneen jàngat moo indi yeneen yëngu-yëngu yi fii lañ doon tuddee mur de lamentation maanaam fi nga xam ni jooy askan gi fii lañ ko doon defee. Sidi moo doon xeexal population bi boo dans le diine l'islam jot Sidi boo waxee naka sur noonu Sidi day jóg sol dàllam xamul kii xamul kële ñëpp la yemale woon mais vraiment man bu ma déggee xibaar bi daf ma tiis sorop tey moom Sénégal moo ñàkk njabootam ñàkkuñ waa Walfadjri ñàkkuñ Sénégal ñoo ñàkk te maa ngi ñaan yàlla yal na ko yàlla yërëm xaare ko àjjana. bu weesoo wàllu média Sidi Lamine Niass nekkoon koo xamante ne nii ku daan xeex la ngir démocratie daal di sax ci Sénégal. mboolem bànqaas ak kuréel yi nga xamante ne dañ fi nekk di taxaw journaliste yi bi ma ci mën a tudd muy convention des jeunes reporters du Sénégal nga xamante ne ñu bëri ci ay membres ñu ci bokk fii ci groupe Walfadjri la ñuy liggéeyee waaye tamit mu nekkoon koo xamante ne da doon jàppale di ñu gunge di ñu taxaw bu baax a baax ci mboolem activités yi nga xamante ne convention des jeunes reporters dañ koy organiser maa ngi fàttaliku sax ci jamonoy présidente Astou Mbenkam am na benn raaya boo xamante ne dañ ko joxoon muy prix meilleure entreprise de presse donc loolu li muy tekki rek mooy wane taxawaay bi nga xamante ne taxawaay bu am solo la boo xamante ne amoon na ko. tey Sénégal ñàkk na te billaay ñu ngi jëm programme boo xamante ne muy lan élection Sidi Lamine Niass rek moo mënoon taxaw Sénégal non nit ñi xam lu xew si dëkk bi quoi. mu ni maa bu mag daanoon ki fi doonoon njiitu Walfadjri nekk itam koo xamante ne nii ku ñu ràññee la ci wàllu diine waral sax yenn ci ay fans club daal di nag ñëw teel ci Walfadjri ngir nag daal di koy andi seeni seede. di wax ne xaaloo inna lillahi wa inna ilayhi rajiun ci Yàlla la ñuy jógee ci moom la ñuy delluwaat di ko jaale monde entier yëpp di wax ne tey Sénégal ñàkk nañu. Sénégal tey ñëpp jirim ndax ki nga xam ne moo doon jooyal jirim yeeg bàyyi moo fi jóge kon Sénégal ñoo ñàkk Sénégal ñoo jirim donc au niveau de fan si club Walfadjri nag ñu ngi koy jaale ñëpp képp koo xamante ni jàpp nga ne Walfadjri mos na la fajal sa aajo rek wala mu participer dara ci développement réew mi ñu ngi la koy jaal di ko jaale suñu bopp. képp ku ko doon xeexal tey am nga ndam tey ndaxte baat bi benn la mooy ku baax la ku doon défendre réewam ku doon xeexal peuple am képp koo xamante ni xare bu jóg jëm si l'islam si Lamine ngay njëkk a faat doo ko yegg si l'islam xare bu jóg jëm si peuple bi si Lamine ngay njëkk a dal doo ko yegg si peuple bi kon loolu rek doy na seede. Walfadjri fees dell ak i mbooloo gannaaw ba nga xamante ne ni xibaar bi daal dinay wasaaroo ci Sénégal ay jooyoo ak ay sëngéem ñu gën ko faa nemmeeku muy firndeel ne kii fi jógee nekkoon na koo xamante ne ni ku doon xeex la ngir askan wi nekk ci ay anam yu mucc ayib. jërëjëf kooku élément la bu ñu jëli woon ci décès Sidi Lamine bi Cheikhouna. waaw bon li may wax rek mooy que tey dafa am ay nit yoo xamante ni parce que tey soo xoolee Sidi Lamine dafa nekkoon nit boo xamante ni tey pratiquement li mu prôné ni mu dundee dafa wane ni que ni nit la woon boo xamante ni nit à part la woon. nit la woon boo xamante ni aussi dafa ñëwoon pour jàngale parce que jàngale dafa bëri ay forme jàngale nit xale nit di nga ko jàngal da nga koy wax am na koo xam ne soo koy jàngal da ngay jëf mu gis parce que tey viom dafa am nu mu dundee parce que tey soo seetloo waxam nit da doon wax que ni je suis la voix des sans voix tout le temps doon na jox opportunité nit yi nga xamante ne seen amoon nañ leen metti wala tey amoon nañ loo xamante ni tey dañ leen doon néewal doon na jox opportunité tey pour ñu am fu ñu waxee seen naka parce que tey
même diine dafay wax que ni tey nit ki su fekkente ni dee na ci wax dëgg shahid na tey kon nit ki su fekkente ni jàppale na tout le temps mu nga doon jàppale nit ñi pour que ñu jot seen dëgg jot seen ak seen ay yelleef tey dafa nekk loo xam mais man dafa am benn affaire bu ma marqué ci décès Sidy Lamine ma ciy profité nag di jaale waale njabootam yëpp mais man dafa am lu ma marqué li ma marqué mooy doom ji parce que man bi ma seetaanee ak li am yëpp fay am yëpp doom ji ma gis man j'ai vu un Sidy Lamine bu nekk xale man loolu laa gis li nekkoon ci Sidy Lamine en tant que mag loolu laa gis si doom ji aussi mu nekk koo xamante ni aussi man bon xaw ma ko mais nekk naa koo xamante ni ci fay li ci am yëpp xam nga dama ko soutenir par rapport ak ay gëm-gëmam ak par rapport ak ay convictions parce que pour man c'était la chose à faire te def na ko bien vrai que li ci am na ci yëpp amiin jërëjëf Cheikhouna jërëjëf dañuy ñëw ak Mohamed yow tamit sa gis-gis ci li fi weesu waaw di ni ma ko waxee woon keroog rek ñaanal yàlla subhaanahu wa taala ñi ŋànk ndénkaane parce que bokk na ci li nga xamante ni moo ma gën a marqué mooy bokk gi ma bokk ci ndénkaane alhamdulilah alhamdulilah parce que te xam naa bokk na ci yi la gën a neex yi ma gën a neex effectivement parce que damay wax ni mun naa Mouhamad dafa nekkoon ci benn ruq ñenn xamuñ ko dëgg la mais sama mag Zeynab moo ma génnee indi nga ñëw fekk fi ay nit ñoo xamante ni foo natt mbaax rek weesu nañ ko kon ñu ngi ñaanal yàlla subhaanahu wa taala li tax may wax ne ndénkaane daf ma marqué parce que da ngay taseeg ay mag ngay taseeg ay ndaw ñu leen di wax ne li ngeen di defar ci dëkk bi xamoo leen ko kon loolu ça montre que ni nit ci biir askanam li nga war a def mooy di jëriñi ak li ngay jëriñ lu mu tuuti tuuti da ngay taseeg ku la mën a jur mu nuyu la ci anam boo xamante ne yow da ngay jaaxle sax di la wax ni li ngeen di def ci réew mi bu leen ko bàyyi yéen a ngi kii nii kon pour man juddug ndénkaane ci biir at bi nii doon na li nga xamante ne lu ma neex la daal di ñaan yàlla subhaanahu wa taala yàlla bu ñu yàlla mësa wan suñu bopp ci jotaay bii nii yàlla na yàlla def rek ni ko Cheikhouna waxee ne xam nga lu génnee ci xol lay dugg et yàlla na ñu yàlla sàmmal boppam ñun ñu fi toog ñëpp ba xuy xameju caméra ala télé bum ñu yóbbu te loolu mooy li nga xamante ne mooy continuer yoon bi ci fa ñu war a egg et pour man ndénkaane c'est-à-dire li mu bëgg a wax du ndénkaane que ndénkaane mais le fait que xamante ne mooy bitim réew ay nit di woote feneen ak feneen di wane ne émission bi am na lu mu leen di defaral pour man loolu beneen valeur ajoutée la ci biir Sénégal ci wàllu dox gi muy dox pour Sénégal jëm kanam ñaareelu aspect bi ci li ma marqué ci biir 2018 bokk na ci ni sensu kilifa di ruusee ci biir réew mi mu tombeek yàlla di yóbbu ay kilifa sensu kilifa mu ngay ruusee ci biir réew mi boo xoolee assemblée nationale tey jii nii bi ñuy ñëw ci li nga xamante ne mooy législation bu bees bi xaw ma ndax noonu lañ koy tuddee wala déet bi ñuy ñëw pour préparer assemblée bu bees bi dañoo doon wax ne assemblée rupture la mais malheureusement ñi ñuy jox ñu doon kilifa ba léegi jéguñu sensu kilifteef soo bëggee dégg wax ju ñaaw xaaral ba moment wu bu ñuy def assemblée nationale ñu kii ko et ñaar dafa xew ci biir assemblée ci biir 2018 bi ci loo xamante ne ay pëccëxoo la ci loo xamante ne kii la laa daf may demander sénégalais bi ñàkk gi muy ñàkk li nga xamante ne mooy référence mu tombeek ci moment boobu yàlla subhaanahu wa taala di yóbbu ñu baax ñi loolu daf ñuy joxaat sas ñun en tant que ñi nga xamante ni ñooy taxaw pour tabax ne voilà lii mooy réalité bi ñi fi nekkoon as tuut dik référence ñu ngay dem gis ngeen ñu baax ñi nga xamante ne ñoo dem ci nga xamante ne ci mujj mooy Sidil Amine Niass ñu ngi koy jàlle ñi nga xamante ne mooy njaboot gi man demuk Sidil Amine
daf ma def ma gën a xeeb sama bopp. parce que. est-ce que dafa def nga gën a dégg sa bopp. xeeb bi maanaam pas ci sur le plan négatif. mais sur le pour plan xam waaw effectivement nit ñi dara saxu fi. du ci wàll boobu sax. maa ngi fi ma bëgg a waxee moo di ne ànd ak li nit ñi di dégg Sidi Lamine Sidi Lamine Sidi Lamine Oustaz Hady bi muy def témoignage ci Sidi Lamine. dafa wane ni takkoo gi mu takkoo woon ak alxuraan. takkoo gi mu takkoo woon ak koor. ci biir réew mi. jeune intellectuel yi nga xamante ne tey jii nii ñu ngi avancé. jàpp nañ ne pour nga doon benn intellectuel da nga war a def benn rupture totale entre yow ak yàlla subhanahu wa taala. or Sidi Lamine ci dessin bi daf ñuy wane ne nit mën nga incarner tant de valeur mais fay doon sa ndëgër laay. moo di ne sa dimension spirituelle bis bu dëgguwul. ñu bëri dañ lay daal di fàtte. dafay wax Sidi Lamine démarche yi mu doon def fi mu doon dem ci këru mag ñi dëkk yooyu yëpp tu te demandes ak ni mu présenté woon ci biir sénégalais yi kii c'est-à-dire nit la boo xamante ne amoon na yitte. tamit xalif généraux yi tamit ñi nga xamante ne wàññeeku nañ ci biir at bi. ki ci mujj mooy bu Njaasaan. nga xam ne ñu ngi koy ñaanal yàlla subhanahu wa taala yàlla wàccee leeram ci moom. yàlla na yàlla subhanahu wa taala dellu ci moom li ma bëgg a wax foofu rek moo di ne ab jullit bu nekkee ci pénc. ñu baax ñi di dem dafa war a remettre boppam en cause parce que yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafay wax ne xam-xam mooy mbaax parce que nit boo xamee xam bu baax rek dafay kii yàlla dafay wax ne yonent bi day wax ne yàlla xam-xam du ko rocc ñëw rek dindi ko fi mais boroomi xam-xam yi lay génnee bu ko defee bu leen yóbbee nit ñi fiy des ay ñu réer ñoo fi ne ñoo xamante ne dañuy incarner mbaax te mbaax nekkul ci ñoom bu ko defee bu leen nit ñi toppee ñu sànk nit ñi pour man ci 2018 bi en tout cas yooyu doog bokk na ci yi nga xamante ne moom ñu baax ñiy dem sans tàggatoo ñu baax ñiy dem sans tàggatoo kilifa yi ñu jàppoon ne ay kilifa lañ te ba léegi yëguñu sansuk li nga xamante ne mooy kilifteef ak ndenkaane touche ajoutée bi nga xamante ne moom la indi ci biir askan bi bokk na yoo xamante ne daf ma marqué lool. am na solo jërëjëf Mohamed dañuy ñëw ak ki nga xamante ni moom mooy maire Thiama. Thiama ñu ngi lay tatagal di la dalal di la wax ni fan nga ci ban nga bëgg a dellu ci début 2018 wala ci digg wala ci jeextal bi. waaw maman Marie maa ngi lay nuyuwaat bu baax nee naa Aïssatou tooyal na xoli mais loolu. waaw xaw nañu lépp émission bi mais garaawul moom buñ koy wax di jooy sax kenn duñ ci wax dara. buñ toogoon ñun ñëpp di jooy ndax Zeynab waat ci télé bi day am sax ñu ñëw fii di ñu jooyle. ndax ba démb rek maa ngi génn taseeg benn mais mun naa mère Thiama bii fi amee dama lay xalaat ma nee naa loolu man keroog bi mu amee man mënatuma jooy sax dama tiit. parce que damay wax ni man ñàkk naa ko ne mais moom li mu ma def defu ko kenn ci boobu si débat bi maa ngi gis Cheikhouna sama borom ko ni ma dafa mel ni Cheikhouna mi ngi jooy de ma ne ko Cheikhouna tu nit la mu ak Cheikhouna ni mu dëgëree nii ma ne ko foo fekk ni mu ne ma non sama doom ji moom sax Cheikhouna nee na moom moo ko jooyloo ci débat bi ñuy ñaanal ñu fiy jóge ñëpp yal na yàlla yërëm Zeynab amiin ak di nuyu di ziyaara tamit waa Walfadjri di ñaanal Caba parce que dafa am lu nga xam ne daf ma ko jàngaat daa xam ne ku yëbër dellu ci yàlla te nee naa fii kenn du fi des dama toog bu démb ma seetaan benn vidéo sëñ Fallou Mbacke di ci wax ba gis bu mu génnee àddina nit ñi ñu doon def ma toog ba siyaag sama ñun sax dañu war a bàyyi jooy ku nelaw ndax boo xoolee ñi fi romb ñëpp ñu baax sax bu yàlla jëlee kenn da nga naan sax ak cant la ndax alhamdulilah rabbil alamin Caba dañ jógee si dëj ba di ñëw ci oto bi ñuy waxtaan ma ne ko waaye an sa patron mu ne ma Sidi ma koy tooñ na mu ne ma nga fa di baax mu ma wóor na ma tey dafa woor Caba naati de ñu wax la moo wàcc sama buntu kër moo tax bi ma déggee ay tuuti la ñu ne kii neloon na te defe naa mook soxna si solewante wuñu lu bari solewante wuñu ñu leen ñaanal yàlla nañu xippee àjjana ci barke laa ilaaha illallaah waaw loolu defe naa nag amul ak ñeneen na ngi dem waaye nag dara saxul yàlla ñu leen waaw loolu la loolu mooy àjjana di ñaanal suñu plateau bi ndax ndénkaane lii ma doon wax dafa am ñoo xam ne dañu si tàmm gis ay Cheikhouna ay Louise ay Mouhamed Louise moom du ngeen ko mi ngi ñëw de
Luis tam na mi ngi topp avion yi naaw rek. mi ngi topp avion yi dem ak ñëw mais mi ngi ñëw incha allah mi ngi ñëw. ñu ngi lay xaaral ni neex suñu tam xarit bi fii macha allah. moom daal ñu ñaanal équipe bi yëpp li ñu bëgg yàlla na ko yàlla def. mu kay suñu ñëpp ci barke laa ilaaha illallaah. xanaa 2019 bi di nga jur ñëpp. alors ba tey dafa am ñooy. xam nga nag man benn doom laa moom la ma yàlla dégg. benn doom rek laa am. benn doom muy Mouhamed Diop. d'accord kon ñeneen ñi seen tante la. ñu ngi ko wax ci plateau bi. déedéet maman. waa Régie jotal leen ko ñu si des. caama nit da ngay ñeme li ngay wax daal. waaw mais ñu ne man seen tante la. juróo leen léegi jural sa doom nga bàyyi ñi si des ñu ut ñu leen. seen tante la. waaw léegi daal Régie enregistré leen ko denc ko jox ko xale yi ale man yaayam laa ale tegal ko li mu wax juróo xale yi. am naa ba li ma jur. bu fi lim de yaa na Mouhamed nga jur. yow benn gi fi ale am na yaay. léegi moom kay moo war a yaatal fi yow moom nga war a laaj wax Mouhamed am na ay rak yu mu adopté. non adopté wu ñu Mouhamed am na ay mag tamit. adopté Mouhamed adopté woo kenn yow kot képp. ma jur naa de man jur naa de am naa fi ñetti doom. déedéet jural ñëpp nga lànk ne doo jur ñëpp. léegi Mouhamed yaatal na ñëpp léegi. bàyyi ko rek léegi bu waaye maman xool léegi est-ce que mënu ma wax dama juum est-ce que kenn du juum. waaw waaye mag de bu waxee kii moo ko wax nit dina juum mag dina juum même kilifa dina juum. ma ne mag bu waxee lu ko neex ba pare taxaw na kii moom sama sët la. waaw kii ñi yor son yi ñoom vie ak ñi si des ak ñoom nuru na ko xaale wu ma leen sama rakku maam la. waaw te Mayte bu ñëwee dinaa ko wax. Mati sama bàjjen la sama rakku maam. waaw dinaa ko te boo wàccee mag yow doo sol duñ la filmé te duñ la génnee boo nga fexe jur leen. waa léegi 2018 bii boo xam nga 2019 bii ñu jëm 2018 mi ne yóbbaale mbuubit yeeg yëpp 2019 bii boo fi jurul xale yi maa jur ñëpp di nga toog fii di ndénkaane ba suba te kenn du. waa léegi 2019 est-ce que ménopause ma ci jur doom bi sax est-ce que jur ba ba pare. kon baax na kon ñii ñëw tam doo leen jur. da ngay anticiper sa ménopause. nuuru mooy caat mi pare naa. kon baax na pare naa kon waaw dëgg yàlla pare naa nag. pare nga ci dëgg la yàlla bëgg de. waaw kon ñii ñëw amuñu chance. ñii ñëw ma nekk seen maam. ñëw leen ma jur leen. waaw kañ jëlal. waaw nañ ñëw ñoom ñëpp ma jur leen kañ nag li la neex jëlal. koo mënta jur rek na ñëw man ma jur ko. man dinaa leen boot dinaa leen rogganti dinaa leen. léegi gannaaw bi nga leen juree te yemaleeg ñoom léegi 2018 bi. ana man daal dama ñaan rek. ñaan rek ndaxte yi fi am yëpp xam nga Cheikhu naa wax na yëpp yi fi am politique bi essai yi macha allah ñun ak moom ñoo dëkk yi am ci kër yeeg mais dama ñaan nag kenn. sama borom kër. kër nag wolof Njaay dina luy bi ngelaw li la. nee naa moon na mooy nag doo dem liggéey. te dañ ne bu sa jëkkër ne doo dem da ngay toog. am de. même bu ñu ma doon fay 800 minutes mënuma doo dem. non ñun kay ñu ngi lay fay 1 million sama 300 sama fukki dërëm yi ci ngay jël. kon damay toog waaye su ma dee bëgg a daw di tàdda sax mënuma baaba xanaa tey ndénkaane amul. ma ne ko Mayte ne dafa am ay invité mu ne ma luy loolu da nga bëgg a daw di ma yee. kon bàyyi na ma ak sama sago ma koy ñaanal wér ak wér la ca kaw ca kanam ba man ma koy defal loo xam ne ma takkal ko sax jabar bëgg naa ko takkal sax beneen jabar. kan moom. dëggantaan. waaw maa ngi ko koy wax. mag de du waxantu de. du ma waxantu. parce que xam nga problème bi. mais caama amul arrêt bay taxaw. na nga ko taxal sénégalaise xale bu ndaw bu am 22 ans mbaa 18 ans. yaa ngi dugg ci loo xamante waaw maa dawal gaal gi seexu naa man maa dawal gaal gi man maa ko wax. di nga bëgg mu teer mu tëla nag. baax na fii lay teeree ci buntu kër gi man maa xam nga yow. c'est dëgg la ci yow. dëgg la ci man xam lu tax. gis nga koo koy takkal. mais moom bu gisee non gisagoo mais moom bu gisee su dee ma kii non moom koy bu gisul su fekkee dëgg la ci yow nañ ko seet. moom du gis doom. nañ ko seet. kii waxu piège wax ne day jëm nag saa di xool ndax. moom xam na ni seet soo bëggee rek man boo ma joxee mi délégué mission bi léegi ma utal la. man délégué naa ko xam nga. dañuy wax ne ndaw si dafa toog ak jigéen ñi. waxtaan wi neex nag. toog ak jigéen ñi di leen wax ne nangu leen kujjee nangu leen kii. benn jigéen ñëw ne ko sa borom man présenté wu. ne ko man maay ñaareelu sa borom kër. ndaw si xëm. waaw kay waay maa la wax lool dañ koy wax rek waaye ñemewuñ ko. ñemewuñ ko gis nga at mi def mais xam nga lan may wujjëm moom. waaw moom grade bi gën a yokk rek lan may wujjëm. moom grade tam yokk rek may wujjëm. mais est-ce que xam nga benn affaire man chaque jour damay wax ni que ni man polygamie dama ko gëm. parce que tey suñ société ni mu bindoo dama koy faral di wax ma ni bi jamono toll léegi góor yu bëri nekk ñu góor ndaxte jamono. dafa nekk ni non jamono moo toll. lu waral lool nekk léegi da ngay gis jeunes yu ndaw nekk ay borom ñaari tur yi. homosexualité tey ci àdduna bi dafa nekk un fléau benn.
mu wàññi limu góor yi beneen bi maanaam problème d'impuissance nekkaat beneen fléau mu wàññiwaat limu góor yi kon maanaam li des ci góor yi lu néew la boo tey boo xoolee fléau yi nga xam te ne dafa gàllankoor góor yi dafa bëri ba pare jigéen ñi ëpp leen léegi tey te loolu jigéen ñëpp bëgg am jëkkër solution bi tey pour que jigéen ñëpp am jëkkër c'est la polygamie donc la polygamie est une solution elle est plus qu'une solution sax parce que tey polygamie dafay indi stabilité ci dëkk parce que tey soo gisee tey réew mi mel ni mu mel vagabondage mel ni mu mel yenn liberté yi am si dëkk et tout yooyu noonu yëpp tey polygamie daf koy régler beneen mooy ko Oustaz Mohamed wax léegi wax bu am solo muy kilifa gis nga kilifa Sénégal kilifa yu bëri joué seen rôle parce que kilifa pour ñun Sénégal kilifa mooy koo xamante ne su waxee kenn du ko su jumee kenn du ko xamal ne jum na gis nga yàlla dafa amal yonent ci yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam mu gën ci ñun gënloowu ko parce que dafa ëpp xam-xam de gënloowu ko parce que dafa gën a muus de gënloowu ko parce que dafa ëpp nit ñi doole na sax mais daf ko gënloo ndax ay jikko yi bokkoon na ci mun juum nangu ni juum na nit la tey Sénégal suñu xalifa généraux yi ku ci wax njuumte benn sénégalais tudd ko nga mer yàlla jël na yonent ci yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam wax Seydina Omar ne ko du noonu wala duñ ci ànd ak yow yàlla wàccee alxuraan jox ko dëgg te tey jii nii su fekkoonte ne suñu sëriñ si loolu dal na leen nga gis taalibe yi ci suuf nekk di wax bu ñu bëggee suñu sëriñ si gën suñu bëggee suñu kilifa yi gën suñu bëggee suñu waajur yi gën dañuy nangu ni ay nit lañ ni yàlla xamalee ni yonent ci yàlla sallam que ni maqaama bi léeg-léeg mën na koo dikkal waaye aadamatu bi mën na koo dikkal léeg-léeg grade bi mën naa nekk ci moom waaye léeg-léeg nit mën naa wax ngir coobare bakkanam yooyu yëpp nag dafa nekk ay mbir yoo xamante ni suñu kilifa yi dañu war a am jikko yooyu noonu dañu war a roy ci loolu noonu buñ ci royee am jikko yooyu rek Sénégal dina changer xar kanam ba pare jàmm dina gën a am na solo parce que duñu yàlla ay nit lañu déedéet ay nit lañu te muy dëgg nag Cheikhouna loolu dafay dëgg rek wax jama waxoon ak sama benn xarit mu ne ci taamu daal laa ko gisoon mën na ko profitool ndax géej gi fi mu toll nii mën na ko lu fi ne ci jën te bëreetul rawatina jën yu raar yi boo ci gisee sang bu baax bu la attan dugg ci ay di seet ak ñi am na ñaar ak am na ñett bu fekkee mooy sa jëkkër boo ko fi waccee mooy romb na la waaw polygamie wu ko ànd naa ci ak yow li ñuy dem xool li nga xamante ni mooy li gën a am na lu neex lu fi am ci at bi ci bëtu sénégalais bis bu neex ñu ànd jëli élément bi dellu siwaat incha allah
jërëjëf ci liggéey bu rafet boobu am na solo loolu bokkoon na ci li marqué sénégalais yi keroog bi Sénégal di dóor Pologne Aïssatou keroog Sénégal amoon nañu mbégte. waaw mbégte contentement bu rëy moo fi amoon. Sénégal dafa nekk dëkk boo xamante ne nee naa bu ñu gisee benn poteau sow rek. te defuñu si lenn lu ñuul rek dañuy ànd nekk si jàmm. dañu ne union fait la force. te force boobu xam nga lan moo koy suuxat. xol bu naat xol bu rafet xol yi su lëndëmee. yéenanteew ñu jàmm duñ mën a gañe dara. te lii loisir la si biir loisir yi. bu fi amee yow di nga si jëriñu kaneen ak kaneen dina si jëriñu. sport bi ñoom ñoo war a gën a takkaat seen ceinture li ñu naan attacher vos ceintures dem créer ay stade yoo xamante ne avant ñuy dem compétition préparer li nga xamante ne moom mooy jeunesse bi nga xamante ne ñooy ñëw pour jël relais bi kii jël relais bi nag il faut nga ñaax ko si ñeent yi muy defar jikkoom bu mu demee bu mu am complexe benn moroomam bu mu demee tam bu mu jaay ngorom ndax kii xës ba jaay ngorom defe naa ne dara deseetu ko nekkoon na tam jour boo xamante ne ñun sénégalais yi dañu am daf man xaw ma complexe laa koy tuddee xaw ma buñ xasee ba dóor benn dëkk boo xamante ne occidentaux yi la rek dañuy am complexe wala ñu bàyyeeku ba duñ joueti jouet bi ngay jouer nag sa dëkk ngay teewal kii di teewal sa dëkk boo demee na nekk l'ami de tous les temps bul xoolal ne bàyyi nga fa yaay bàyyi nga fa baay lépp loo xamante ne yaa ngi ko fay jaayante na nga ko jaayante si lu nit xam ña nga xamante ne nag ñi fi bàyyi fii nañu bàyyi yu bon yi ñuy defante Sénégal man jiitew ma ka jiite duñ ko bàyyi ak sagoom duñ ko bàyyi mu nekk à l'aise di def si suuf di wax si suuf ndax wax ju bon sarax la defe naa ne koo ko sarax rek te yéene woo ko jàmmam bu si yàlla àddoo rek mën na ko dal beneen bi nga xamante ne tam maa ngi siy duggaat mu marqué waat ma fii nga xamante ne si plateau Ndenkaane bi la mooy crise des valeurs bi yi ñu si andi woon yëpp macha allah ñu def fi andi si solution andeetuñu woon li nga xamante ne moom mooy cause bi mais dañu ñëw andi solution bi te solution bi du len lu dul ñu xamaat la nga xamante ne kii di nàmpal rek defe naa ne bu mu am bàjjenu ween te ka nga xamante ne tam moom mooy nàmp na xam fi muy taxawaat di daanalee fii seexu naa waxe li nga xamante ne moom mooy polygamie bi man tam dama ko rafetlu ndax gigolo yi fi yow mi ragaloo wujje noonu ragaluma wujje ba nga wujje waaw jigéen dëgg ba am nga borom kër non waaw yàlla nga nekk bañoo benn poste bañuma benn poste deuxième troisième quatrième ba quatrième naata buntu bi non baax na sama doom ji ñeme na li muy def xam nga ko bëgg naa mais damay taamu poste rek am na ba tey des na te la ngay waxe de xam nga bañul dara jigéen dëgg da ngay gëm sa bopp mat li nga doon mooy dëgg bu nag léebu la de alab léebu kon gars yi bismillah ma leen te boo gëmee sa bopp mat li nga doon xeebuloo aussi xeebuma kenn xam nga lan laay xeeb lan mooy sa principe lan mooy sama principe mooy nekk li nga xamante ne médiatrice entre système ak tendance góor ga ngay nekkal na fexe ba na gore gore nag du leen de xam yow yaay kan am na ku lay labat waaw kon bëgg nga ko wala bu keneen ñëwee it mën nga ko recevoir. bu gaawul de. waaw bu gaawul. waaw ay bañ ñu jox la premier cadeau bu gaawul. waaw dara ñu jox la premier cadeau fii rek parce que Mokhtar oustaz Mokhtar mi ngi doon wax ni. xale yi wuyu ko nee na mën na sottee fii. waaw moom laa bëgg man kay loolu laa bëgg mu damay bañ dërëm bi génn gaal gi. yow pare nga dama bañ dërëm gi génn gaal gi. dama bëgg sama doom waaw moom nee na mën na pare fii. waaw moom am na benn mu ngi labat noonu labat de waaye dafa ñemewul kii. non xewe xam nga soxnaa xewe. man ba su ma ragalee saa yi damay dem fële ici repose. man semaine bi dara ragal bokk ci. man daal xam naa yàgg de man bu ma joxee mission bi rek ma dox ko fii ci kër gi man bëgguma dërëm bi génn gaal gi. waaw man utaloon naa ko sax ba pare. non xam nga rek jigéen moom dëkkul fenn mooy dëgg waaw yàlla xam ki gën yàlla na yàlla indi ki gën. yàlla na yàlla Mami Diop bi daa filmé fii sa mbokk lébu bi. kan fii la amee ñaari lébu lañ boole fii. ñaari lébu lañ boole fii Mami Diop ak Codé. Mami Diop tamit lébu la. waaw xam nga lébu yi dañoo soxal clé déjà. ah bon laay koy lébu la moom lébu la. yow Mami Diop lu ko def lébu. lébu la de. lu ko def lébu. Mami Diop. lébu pire la. lu ko def lébu lébu du sant Diop. moo bàyyi loolu ay maam doy lañ waaw kay xool ay maam doy lañ loolu la ñuy bañ nag. waaw loolu la ñuy bañ nag loolu la ñuy bañ. loolu moo am solo affaire bi bëggante la di dégg naa. waaw bëggante la. waaw bu ko dugal de bàyyi sa doom mu àtte foofu. mu xam liñ naan mbir boo koy wër da nga koy laaj ki ko xam. bàyyi jàmm bu ko dugal. Mohamed kii pare affaire bi bëggante la de kee moom du ma ko laaj parce que xam naa position waaye yow moom dama lay laaj ndax affaire bi bëggante la.
démb dafa am ku toogoon sama wet. fii beneen li koy photo rek caama. bi ma koy conseillé dama ne ko. jigéen numéro ci sëy. waaw. ay positionnement la yu nit ñi indi. mais jigéen ju nekk ci sa biir néegu sa yaay sa aw. mooy dëgg mooy dëgg. mais maman. ku ne sa aw bopp mais ay position kii la man je trouve que mbëggeel am na. waaw mais damay faral di wax ne chaque jour gëm-gëm bi ma am. ci sëy mbëggeel gënu ci important gëm-gëm la man bu ma am. d'accord su ma ñëwee léegi nga développé ñaar ñu bëggante dinañ sëy. te sëy bi du mel ni mu war a mel parce que meluñu li ñu war a mel pour sëy. d'accord sëy ay valeur ñoo koy def. ay jikko moo koy def. éducation jëlee nañ jigéen bu ñu yar ci sëy fële. musul gis waa ji ak góor gu ñu yar ci sëy fële mus ñu gisante ñu boole leen ñu sëy te kenn mus leen dégg. dégg naa la mbëggeel kenn du ko lekk kenn du ko naan complicité la. dañ koy def mais man dafa am benn wax boo benn affaire boo xamante ne man dafa ma marqué 2010 at. waaw ba doo bàyyi Mouhamed mu daaneel fii ni muy di seetee jigéen ko parce que dafa nekk am solo foofu. waaw mu ne nga ne rang bi amu ci solo. c'est-à-dire rang affaire nit ñi ñoo indi rang. su ma laajoon ku nekk. xam nga dañ naan yonent bi ki mu njëkk a takk mooy sunu yaay Khadija. après mu gaañ léegi ñi des kan mooy aaw. kan mooy ñaareel. kan mooy ñetteel kan mooy ñeenteel. c'est-à-dire doo ko mun a wax. c'est-à-dire ay positionnement la rek numéro bi selon arrivage bi la. selon arrivage bi la. mais selon àq yeeg yelleef yi soxna la. bañ na ba yàlla subhanahu wa taala bu ñëpp bu nit ki faatoo bàyyi leen. walladina yutawaffawna minkum wa yadharuna azwajan étiquette bi benn la ngeen bàyyi ay soxna muy soxna léegi li am solo fii rek moo di ne li ñu wax biir néegu sëy jigéen na xool góor gu ko bëgg góor gu am sutura góor gu am jom góor gu ko mën a yiir ku ko bëgg yërëm ko gis nga góor bu amee jom am sutura am diine mën a muñ keroog sam benn xarit saoudien dafa bind benn message mu envoyé ñu mu ne bépp ñaar ñoo gis ñu dund ñuy wax ne ñu ngi nekk 20 ans de mariage nangam temps de mariage xamal ne ku nekk ci ñoom toloore nga ci sa moroom loo xamante ne boo ko muñul woon doo leen yegg si fii te muy dëgg mais loolu nag fi mu toll ni génération bi xamuñu ko sunu génération da ngay joxañ kenn joxañ na ñaar or loolu yarul sëy li Cheikhouna wax moo di ne daf ko wax si commencement bi xam nga man sama philosophie ci mbëggeel mooy lan moo di ne alxubbu ata mbëggeel joxe la mbëggeel du recevoir mbëggeel joxe la ki nga bëgg yonent bi lan lay wax taxaadu wa taxaabu reyalal sama yaay. waaw maa la reyal te taxaadu taxaabu. taxaadu taxaaw da ngay joxante cadeau nag ngeen di bëggante. ako jàng. c'est ça. kon joxe toujours dafay indi mbëggeel kon yow tout le temps ci biir relation del xool yow lan nga joxe. mais bul xool yow lan ngay recevoir. ngir ne booy dëkk di joxe. bu yàggee ka doon recevoir bëtam dina rus moom tamit di joxe. mais malheureusement dangay gis jigéen bi tout le temps dafay ne day bëgg a def dara sax du ko def di xaar yow nga defal ko pour xool ndax yow bëgg nga ko wala bëggoo ko or du nattukaay bàyyi ko moom muy def loo xamante ne lu naturel la ci selon léegi naa góor ga ba mu yeb doom ja silmal xataax la ko yebe woon esaan di wax ni ku ko la jokk ku ne nga ku la dog ku ne jokk ko parce que jamono bi fi mu toll nii bu ñu defaree defante wala bët bii la ma xoolee ba fii la ma yem rek suñu ànd du sori da ngay wax mooy dëgg ki ngay àndal fi muy jëm fu ne foofu ngay fexe xool boo bëggee bu eggee ne la egsi dama bëgg xale yi bàyyi benn wax defante waaw man de nee naa leen baatu defante defalante moo ma ko gën a waaw damay defante da ngay gis ba ma dañ lay bëgg ci koñ sax kooku am jabar nga ne maa ngi waaj a defante ji de. am na ko ma mës a woo mu ne ma yow kañ ngay këppante ji acide mënu ko acide këppante acide ndaw xam nga wax ji yooyu ñuy utiliser bien que waxewu ko pour këppante acide maanaam pour dem defalante te peut-être teraanga yooyu ñuy tuddee. même yu baax da ngay gis nga lañ koy tuddee xew ma moom. am nga këppante nañ acide mooy. xew ma voilà mais acide moom dafa garaaw mais baaxul xam nga bu fekkee yiw ngay def ba pare tudd ko acide doo ci am yiw.
mais maman tam langage de rue xam nga dafa am si sunu génération te boobu langage de rue la mais defe naa ne jom mooy sëy si lépp lu mu mënti nekk quoi. këppante yu daal ko gën waaw këppante yu moom moo gën. def ba mu baax ak yooyu comme dañu koy waxante ci arab. ci wolof bi laa ko gën a xam. comme arabe comme ñoom defante ba mu baax ñoo ëpp fem ñoo ëpp fem. c'est le élément bi ñu wane. am léegi waaw. nekkoon na benn moment boo xamante ni bu ama solo la. bu marqué woon yaakaaruk nation la. wallaay ndeysaan. je me rappelle bien mon ami Cheikhouna bu soloon t-shirt am bu ñëw toog. supporté na ak doole sama yaay fële boo xamante ne def jour ba def ko fii. peinture ko ba mu sax sax. muy wane que ni yaakaar dafa fort ci ki am yaakaar. mais mu ngi gën a diisee ci ki ñu yaakaar ni mu bàyyi na ko xel. et malheureusement suñu footballeurs yi léeg-léeg dañ ko dul bàyyi xel et nag ñu am supporters yu am jom. xaw ma luñ topp de waaye nañu war nañoo baax. au passage maa ngi nuyu président Issa Laye Diop. président wu 12e Gaïndé. ñu ngi koy nuyu ci seenu taxawaay ak seenu ñàkk a tàyyi. tout le temps même bu fekkente ne dem nañ ba fi ñu bëggoon a yegguñu fa. dafay da ngay gis ne 12e Gaïndé tey lañ gën a xiiru pour ànd ak li nga xamante ne mooy équipe bi dañu gëm li ñuy def. beneen aspect bi moo di ni. man boog ci jàngat boobu certes espoir kii la man dama jàppoon ne moment bi ñuy dem kii coupe du monde certes dem nañ coupe du monde mais suñu match ak Pologne la ñu gëmloo woon ba fàtte pour man ba fàtte préparer psychologiquement yeneen match yi dëgg la je waxuma ci kii mais man sama jàngat boobu laa ci am parce que fuglu bi nga xamante ne wane dañ ci demoon ak fuglu di leen ñaan rek ni 2018 na yóbbaale défaite yi. amiin waay amiin 2019 jot na. jot na pour coupe bi ñëw te li toog si ñun wàcc ñu fexe ba dem jëli coupe bi ndax sonn nañu. léegi Cheikh na dañu développé thème yu bëri. ci at bi. mais moom ay thèmes yu sensible mooy ñi nga xamante ne développé nañ ko ci ñi nga xam ne dañu am ay maladies cancéreuses. ci hôpitaux yi ci prise en charge yooyu noonu. mu nekk loo xam ne tey suñu autorités yi war nañ ci war a gën a bàyyi xel muy que plateau médical bi muy ci wàllu formation médecin yi muy ci problème accessibilité bi tey dafa war a jege ñi nga xam ne nekk ci àll bi et tout tey gis nañ ni que ni ñi feebar Sénégal bëgg faju man mii dama koy natt sama bopp man suba jour pour jour 1 an le 27 demain bu daaw ci lañ doon opéré sama benn doom bu góor mu defoon accident def accident bu metti ba man may yaakaar ni bu ma ko ñëwee tiim dama yaakaaroon ni dee na dëgg fa neex yàlla est-ce que li ma jànkoonteel ci diggante hôpital ak yéeg ak wàcc rek wan na ma ni que ni tey que ni Sénégal nit ki su feebaree amul tuuti moyen du dem wala parce que tey bi mu feebaree su fa nekkuloon doon na demee neneen xëy na doon na ñàkk tànk bi tey may santaat yàlla beneen yoon suñu borom bi nga xamante ni tey def na ko xam nga ba mu jóge situation yi ba dellu soit suñu xam nga am na solo Sénégal moom ñu côté santé bi moom dafa sooxe yàlla na yàlla def ñu investir si parce que dafa xaw a métti man demoon naa ba am benn idée sax ma ne dañu doon war a jël poste de santé yi ñu fay teg benn bureau boo xamante ni day prise en charge lay jël total pour ñu néew doole yi ñi nga xamante dañ ko wàllu cas urgence yooyu ñu ne ma amoon na fi mais amul suivi mais ki nga xam ne dafay feebar jëlee Casamance exemple bu ndaw parce que man daf ma ba ma tey ñun ñu nekk Dakar man dama nekk exemple sama doom su war a dem Dantec damay yeewu 5 heures du matin pour dang-dang pour dem pour mën a am ticket yooyu noonu rang bu metti boobu noonu mais imagine toi ki nekk ginnaaw fonga lemi amul yenn moyen war a paas ñëw Dakar amul fu mu dëkk amul fu mu dal ba pare am feebaram war a dem faju yooyu noonu yooyu c'est des choses am suñu autorité ñu war a bàyyi xel il faut que tey proximité am ci diggante faju parce que tey c'est un devoir suñu xaalis la leen Sénégalais yi jox tey que ñu war a garantir Sénégalais yi sécurité war leen garantir éducation war leen garantir santé te yooyu c'est des points fondamentaux yu primordial te ñu jiite ci war a bàyyi xel am na solo ak poste de santé ñu fexe ba équipé ko nit ñi bañ a sonn kon Pam Ousmane teew na pour indil ñu li mu bëggee waxtaane tey wala boog li mu nar a indi tey ci xibaar yi te naa Ousmane waaw Maman Marie ñu ngi lay tatagal waaw ñu ngi lay tatagal yow it ñu ngi lay ñaanal jàmm amiin yaa rabbi amiin di wax ni sa bula baax na tey ana lan nga fas yéene waxtaane lan nga fas yéene indi ci xibaar yi li ci nar a gën a fës bokk na ci ndaw ñi fàttali leen taxawaay bi ñuy xaar ñoom ci élection présidentielle yu ñu dëkkmal rawatina ndaw
ëxlu Laayeen ci woote boobe kii di Seydina Ousseynou Laye doon amal ci groupe dundam saa yu ñaar fukki fan ak juróom jotee ci weeru décembre màggal nañu ko ci fàttali leen waaye it dikk ci taxawaayu ndaw ñooñe ci teewaayu jëriñ ju ñu dénk wàll wi di Pape Gorgui Ndong mi fàttali nguur gi ak it taxawaayam ci am jéego yu mu def ci wàllu xëyum ndaw ñu agee ci aju daañu ko yaatal ci xibaar na ci bokkit mareyeurs ya nekk ca maanaam quai de pêche bu Yoff ne jafe ne jamono ji ñu teggat li nga xamante ni muy jën yi war na ya ca am jamono ji njëg li dafa cher la ñu jàpp mooy ni bokk na ca jafe-jafe yi ñuy dund ñoom am nappkat yi saa yu ñu demee géej mu mel ni géej gi sax ci seen gis-gis dañu ko jaay ñi nga xamante ne ñooy tubaab bi waral ba gis jën gu neex doon na lu jafe-jafe yooyu ñuy dund fësal nañ ko ci kanam suñu ndaw di may mun a ñaan daañu ci dikkeen ci xibaar nañ ci bokkit diggante équipe bi di diisoo ak jànqalaar match boobu yeggut ngir ay tojante bopp ak xiiro ŋaayo ba dara tuuru fës ci nawetaan yi lu nu mel ñu dëkkee ca Grand Dakar di équipe ya fa nekk naka noonu supporters yi di ko ñaawlu jàpp ni yar gi moo manqué ci ñenn ñu bëri ci ñu dëkkee ca gox boobe te doon ay supporters sàkku ci kilifa yi ñu gën a yokk kaaraange gi ci jamonoy nawetaan yi daañu ci dikkeen ci xibaar dina ci bokkit festival bu Kolda di international ñaareel édition bi amal nañ ko ci fësal aada ak cosaanu gox boobu waaye te fësal yenn ci ay projet yoo xam te ne ñu dëkk teewal ñu ci gox boobee di Samba Balde ponk yango ko Mama Marie incha allah bu benn waxtu jotee ñu dikk ak yéen ci faram-fàcce gi. lañ ci yaakaar. incha allah bala ngay dem man daal dama bëgg xam ni yow moom xam naa li la gën a marqué ci 2018. bokk na ci baas wala tëj ba ñu tëjoon koñ yee nekkoon fële ca ñaari tali ba kenn mënu woon jàll. ngénte lu rëy la fa nekkoon xumboon loolu te neex xam naa bokk na ci li la gën a marqué ndax boobu dañ tëj usine moom dafa tëj amul yoon bu oto jaar gisoo ni bokk na ci li la gën a marqué. waaw non bokk na ci parce que doom gën na marqué da xam naa ne DTV moom waaw non bokk na ci parce que yi ñu war a jox uskup la war a bokk 2018 bi yaa ngi fàttali suñu càmmiñ jooju ngénte rek tëj ñaari tan kenn amul fu muy jaar am na ko toog ci plateau bi nee na ba léegi bopp bi day metti ndax ni mu ko waajalee woon après ci diggante bi mu am ndong-ndong moo tax daal xam naa mooy dóorkat bi xam naa li mu fa waajoon yëpp xam naa bu ko fi indi woon moom mooy meeru dóorkat bi waaw xam nga ko mais yàlla na yàlla indiwaat ay seex amiin yaa rabbi ba nga ngéntewaat ngénte lu raw loolu amiin yaa rabbi yàlla nay sa yokkute amiin yaa rabbi loo si ñàkk yàlla na la ko yàlla fay amiin yaa rabbi amiin jërëjëf nekkal si jaam Seydina Ousmane ñoo ko bokk jërëjëf kooku sunu Ousmane la yàlla na yàlla fayal ñu ko xam naa li ci des bëreetul sañ nañoo ñëw seexu naa yaa ngi doon bien que yaa ngi ko doon souligner léegi pour ñu taxawaat ci tuuti muy côté santé bi ñi feebar bëgg a faju am na ci ñoo xamante ni dañuy tayal wala bon je sais pas dañuy ragal wala dañoo mënul dañuy feebar sax préféré toog ci kër yi pour dem ci hôpitaux yi ndax dañ la naan man awma déjà lu ma jëlee ticket wala ñu ne la man suñ ma bindalee ordonnance awma lu ma ko jëndee wala léegi paj mi ay rajo kese la ak i analyse parce que boo seetloo paj mi léegi fi mu toll mooy da ngay ñëw ne sama bët day métti ñu bindal la ne la demal defi analyse boo jógee foofu nga ñëwaat ñu ne defaat analyse defaat donc ñoom balaa ñuy diagnostiquer li la dal dina fekk nga indi yu bagage yooyu yëpp te yooyu benn bu ci nekk bi ci gën a yomb ci rajo yi 5000 francs lay jël. parce que sénégalais xam nga la mooy problème bi mooy sénégalais yi seen pouvoir d'achat dafa néew. te tey ñi ñuy jiite il faut que ñu fexe pouvoir d'achat sénégalais yi yu yokk parce que pouvoir d'achat sénégalais yi bu yokkoo ci la ñuy mën a feebar faj parce que koo xamante ni tey li muy am su ko weer bi dee su fayee ko bu fayee appartement jeex na kooku su feebaree pour mu faj ji problème. rajo bi gën a yomb jar parce que temps daf ñu xat bi gën a kii boo xam ne daf ma laal mooy que ñi nga xamante ni aussi caabi da leen féetee ginnaaw. ci ay Sénégal lañ te ay doomu réew mi lañ am na ñoo xam ne ñu ngi ci kaso yi ñii njumte moo leen fa dugal ñii erreur judiciaire moo leen fa dugal ñii dañ leen tooñ dugal leen fa ñii dañ def ñoom ñëpp bokk ci ay sénégalais yoo xamante ne aussi nit ki soo ko tëjee dafa am le minimum boo xamante ni da comme que xañ ko liberté war nga ko jox vraiment ñooñu aussi ñu leen di bàyyi ñu bàyyi leen xel parce que ñun dañ leen di bàyyi xel parce que ci ñun lañ bokk am nañ ci ay xarit am nañ ci ay mbokk am nañ ci ay ci société bi lañ bokk xam nga aussi autorités yi war nañ leen bàyyi xel bu baax loolu daal mooy li nga xamante ni xam nga temps bi xam na ma bàyyi ñeneen am na joxaale sa ndénkaane boo man nag sama ndénkaane cant la damay sant yàlla beneen yoon déjà rek d'abord ci mu jox ñu ay waajur yoo xamante ne ay jullit lañ ñu juddu nekk ay jullit
vraiment may sant aussi di gërëm samay waajur surtout suma papa parce que dafa nekk koo xamante ni man sama nit la sama gain yàlla moom moo def loolu mu nekk koo xamante ni aussi ku solo la ci man koo xamante ni vraiment saa yu ma jaaxle sama xel ci moom lay dem bu dëgg neex yàlla yaa ngi sama mu nekk xam sama yaay aussi même chose xam nga tu vois ak sama jabar sama grand frère yi xam nga sama petite sœur xam nga sama petit frère ñoom ñëpp maa ngi bëggee xam nga mais sama xarit yi surtout xam nga mais sama xarit nag bu ma nee sama xarit yëpp mais maa ngi ciy jiital ñett ñoo xamante ni chaque jour man ak ñoom ñooy nekk xam nga sama quasiment temps bi may am yëpp ñoom laa koy passé muy Ablaye Meng Goté Alioune Diop Papis Paye xam nga ak seen jabar yi ak seen waa kër yëpp vraiment ñu nekk ñoo xamante ni seen waa kër dañu ma bëgg aussi ma leen di béggee ñoom ñëpp di béggee ñëpp ñi nga xamante ni ñu ngi béggee ndénkaane parce que dañuy dox ci mbedd mi ay mag dañu intercepté xam nga ay nit dañu kii xam nga ñëpp dañu béggee dañu wane ñu ngi saan kii bi aussi ñoo ñëpp ñu ngi leen di béggee te leen ñaanal ci am xam nga di béggee nag suma jabar xam nga waaw ñu lay ñu deja jërëjëf lundi amaat na mercredi amaat na te foofu nga koy bégale muy tàggatoo sa goro yi ñoom ñoo koy bàyyi Pape Baye Niass xam nga waa kër gi waaw Alima Mbaye Kaw Aïssatou waaw ñu tënk tàggoo chéri waaw ndénkaane bi may joxe rek fii seexu naa daane la fa lay commencé ku ñëwee rek dañu laa dee kon ñu itam ñu ngi nuyu soxna si di ko bége bu ko loo ko bu la neexee dem amul la porte est ouverte jarul loolu non foofu baaxul maa ko wax baaxul fii yow bàyyi ma xam-xamam baaxul non fii suma rax la dafa bëgg yee fitna caama koo koy rof yow caama derrière foofu mag la papa moom moo baax ci moom nag moo baax ñaari màggalum koy doy waaw non kii xoolal non utal naa ko feneen Aïssatou non sama lingeer bi utal naa la feneen waaw ko def tàggoo xoolal caama melal ni kuy photo ok di ñaan rek at bi ñuy dugg nii yàlla nekk atu naataange yàlla wàccee fi xéewal tappe xol yi ba ñëpp bokk ay bëgg-bëgg ñi caabi féete ginnaaw ne leen yàlla jénne kër yi yal na ñu yàlla defal ay dépense boole waat xol yi ba ñëpp nekk benn defal dépense bi de ñu yor luwaas gi yàlla yombale leen ñu fay luwaas yi kon nañu yàlla may lu ñu def suñuy poos diwlin beeg ceeb bi bu ànd ak wér ak fekki ak tal weccit bu ñu mën a yor di ñaanal nag sama yaayu bopp Roxaya Mbengue ki ma jur di ko wax ne ko Mbengue Baye Sary moo ñime njaboot ñime lépp loo xamante ne sama baay bàyyi nu ko fi di ko ñaanal ne ko fan wu gudd di ko lépp lu baax rek pour Mbengue Baye Sary ay mbooleem rakkaam ku ñeme rek dañu laa dee